أعطاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم أني جزاء والدتي qadimi ñu ànd ak daam ilal qadimi jëm ci daam ci la ni cëyu ci la ni jëyu bismil qadimi ci daam ilal qadimi ñu jëm ci daam maal qadimi ñu ànd ak daam cey daam ci la ñu ceyu bismil qadimi ci daam maal qadimi ñu ànd ak daam ilal qadimi jëm ci daam cey daam ci la ñu jeyu barkeb borom Tuuba barkeb daam Mbàkke rabbul wara barkeb daam ñi dambe fépp borom Tuuba aji màgg ji ñoo ngi nuyu bu baax daal di ëttu waxtaane borom Tuuba di am mbégte bu baax ci liggéeyu daara ji lépp jëm ci sëriñ bi waaye tey jii nag ku ne xam na ne mooy seen émission bu mag boobu di cey daam murti sëñ Tuuba yëpp namoon ko mu mel ne gëj na am waaye mel ne bis bi moo ibbi émission yi ci émission cey daam yi nga xam ne mooy am chaque weer tey jii nag ñu koy defee fii ci résidence Cheikhul Khadim bi jàkkaarloog jumaay Touba ci palais Djily Mbaye di sant bu baax sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo ñu may disponibilité ba mën a ñëw defee ko fii ci daara sëñ Touba ji di nuyu bu baax waa dareetu waxtaane borom Touba di leen safoo te di leen ñaanal tawfiixu sëriñ bi ak ndimbalam barkeb xasida yi mu mel ne mbokk yëpp nam moo naan jotaay bi ndax jotaay bi moom li naan dafa ala daame waaye daa ala daame li tax mu ala daame mooy murid sëñ ci waaye dañ ciy yëg daam te yëg neex yëg jaama ci gën a neex moo tax murid yëpp di ko safoo muy am sax weer wi nag murid yëpp dañ koy yàkkamti kon bu ko defee dañuy nuyu bu baax kin baaxoo àndal plateau bi di Serigne Saliou Fall Mafatihul Bichri ak Serigne Mor Talla Dia alalu borom Touba waaye daa mel ne mi ngi yoon dafa xaw a am tardé waaye di ziyaara bu baax mbokki taalibe bi nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa rek ki leen yitteel ku dul daam amuñ ci yow soxla ba émission yi fu mu am rek ñuy baaxee di dagg seen yitte di ko teewe si ku ci demee ne sëñ Maam Kendolo mi nga xam ne ci waxukaayam ci la ñuy jaarale wax ji sëñ Siri Jaxate mi nga xam ne tabaarakal xaddiim kafek borom Touba gi moo ko fi indi di siyaare waa juróom yi bu baax di ko ñaanal tawfiixu sëriñ bi ak ndimbalam barkeb xasida yi di siyaarewaat bu baax a baax sëriñ Basiru Bey Tuhfatul Mutadarri'in di siyaare bu baax sëriñ Abdoulaye Sall professeur de sëñ Touba di siyaare bu baax a baax mëlër bu mag bi waaw sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy yembal mëlër bi ma publicité waale da nga koy fay nag bu ko defee ñu jàll gi jëwriñ ju mag gi nga xam ne moom it teewe jotaay bi waaye sëñ Maam Lamp Ñas Jaalibatul Maraaxib di ko bëgg sëñ Touba ñii nag ñi nga xam ne ñoo teewe si émission bi fii ci résidence Cheikhul Khadim tey jii nag xam naa sëñ Saliou waaw émission bi moom war naa daame ñi koy diglu it war nañoo daame kon dañ lay bàyyi nga tàmbalee ci daam nuyoo ci daam bismil Khadim barkeb aji maggi ji bismil Khadim bi barkeb borom Touba aji maggi ji habli yaa wahabu kaw na xaqali ka kutubin xat unsilal fi naqli wa habli ilhama wal baraxa wa asri lisaana wal yaraaxa wa jaxal kitabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab wa bi kalaami misi sudur al xawmi al muminina muxniyan an lawmi wa bi tawalifi anil xuluba man yaltamisuna ilma fi kulli saman ahmadu yaay daam te yaay sunum daam te doy nga num daam Cheikhul Khadimi yow rek yaay daam te doy nga num daam te yaay sunum daam Cheikhul Khadimi gisuñu am daam baatal nu xam daam mu mel ne sunu daam Cheikhul Khadimi fam doone maam daam ump na ab jaam nam def ba doon daam Cheikhul Khadimi
borom Tuubaa mi nga xam ne mooy daam mi dàmb lépp noo ngi koy sant moom Sëñ Tuubaa waaye di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne Baye Serigne ñoo teewe tey ji jotaay bu màgg bu riis bu tedd bii nga xam ne benn la ci kaw suuf turam wi it benn la ci kaw suuf muy seen jotaay yu ciy daam muy am ci weer wu jot gaaw ko ca njëkk Baye Serigne mii di ko taxawee di jëwriñ yi ànd kook Sëñ Mor Talla Thiam àllu borom Tuubaa ak mbokki taalibe yi bu ñëwee nag nuy dugg ci yi nga xam ne daa waral cëy ci pénc mi ndax bu ñëwee cëy daam cëy dafa Sëñ Baye Serigne cëy daa firi ñaar da ngay wax ci borom Tuubaa lu yéeme am murid bu ne cëy borom Tuubaa ak a yéeme kooko cëy la cëy daam ak a yéeme déggal lim def rek wala déggal lim wax léegi-léegi Baye Serigne wax lu yéeme ki Sëñ Tuubaa la koy am xel loo xam ne menn xel mënu koo xalaat ndax lottal na xel yëpp kooku ne cëy gaa yi dañuy daanu déggal li ñuy waxal sa waay mooy ñaari cëy yooyu la jotaay bi ñëw nag ngir di ko waxtaani ban xam ne Sëñ Tuubaa lu nu ko waxal lu ne def na raw loola waaye lépp lu nu ko waxal moo ko def moom borom Tuubaa boo ko defee nag cëy genn rek la war a doon muy cëy borom Tuubaa kenn xamul lu mu doon moom Sëñ Tuubaa moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko yaa bind cëy ak la jar cëy lépp yaa gën a rëy ka wax cëy kanu naa cëy lépp mel na mbër nga mu rëy moom Sëñ Tuubaa kon cëy googu Sëñ Baye Serigne ci lañ nekk noo ngi lay siyaare di la bëgge di bëgge jotaay bi di siyaare Sëñ Mor Talla Thiam àllu borom Tuubaa xam naa mi ngi ñëw ci kanam tuuti kon Baye Serigne ñu delloo la kàddu gi bismil xaddiim cëy daam tabarakal xaddiim Sëñ Saliou mu mel na daame nga fi ñu toll waaw ndax fi nga tàmbalee day mel ne xool yëpp àndandoo nan yéegandoo ku baax yéegandoo daam yéegandoo Sëñ Tuubaa ci kàddu yi nga yëkkati tabarakal xaddiim day mel ni nga ko tàmbalee waaw cëy daam day mel ne yaram yi yëngatu ndax Sëñ Tuubaa daa neex lool day yee am murid boo tuddee turam waaye fi nga tàmbalee ci Sëñ Tuubaa tabarakal xaddiim dégg nañ ci lool boo ko defee sëñ Mor mi doo koy ci dañ koy nuyu waaw di ko bàyyi mu jël place tabarakal xaddiim ñu fas yéene tey Sëñ Saliou waxtaane daam day mel ne at mi di jàll dikk ngeen ci yàllay jàmm yàllay daam yàllay daam ñëw ngeen ci ndax yàllay daam bi ñun ñoo ko fabriqué di ko wax waaw ndekete woote fabriqué wuñ ko mag ñi daan nañ ko wax ñu toppee ko noonu wàcc ndeke moom sax waxal na ko boppam moom daal bind ko ñu toppee ko noonu wàcc ndeke noonu sax moom day far di moom tabarakal xaddiim wax na ko bind ko ban mujjee cëy daam yaakaar naa ñi ngi mujjee woon ci pakk bu sell bi Touba cëyu ci ay bagaasam nga xam ne fonk gën ko war a fonk ak warmaal gën ko war a warmaal ba tey jii ñuy ubbiwaat saison 2 cëy daam première saison bi première émission bi ñu koy defee fii ci résidence Cheikhoul Khadim loolu nag day mel ne li nga ko waxee woon sànq dañ daan dalale waaye daam moo dalal gaa yi daam moo dalal gaa yi daam kon duñ soril dana jox sëñ Mor alalu daam bu ko defee mu nuyoo bu nuyoo ba noppi ne sëñ Saliou foo jëm sëñ Saliou wax ko fu mu jëm ñu àndandoo ñun ñëpp dox jëm ci daam kon tabarakal Khadim sëñ Mor bismil xaddiimi ci daam bismi ku baax ki barkeb borom Tuubaa aji màgg ji wajxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida ilayka tubtu tawbatan nasuha wajxal lisaani firida fasiha baadal hamdu wa shukru li shaykhina wa kulliyatina ki dox suñ diggante jëng ak jahannama dox suñ diggante bàkkaar ak bekkoor borom Tuubaa aji màgg ji wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi xutwatina mawlana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridat kanzul maqamat diya u tariqa ahadun yaa ahadu yaay ahadal ahada yaay kenn ki kennal borom Tuubaa mu jox ko doy sabatanallahu ala hubbil xadim maal xasaidi wa bil xalbi salim borom Tuubaa foofi bawoo fii kañ nga fi xëjoo ci duniya te sa leer gi jugu fi
fa qaa'ibun huwa fil mawla muwaxiduhu indal ilahi siwa asaarihi desu fi ñëw fii di nëbbatoo melaw jurkat yi te juruloo juruñ la yaa yor mbir yi yubaasirullaha wal muxtaaru sayyiduhu yaa xawmu fal taalamu hësal fata dëkku fi sa jëmmu tënkuwul ci jëmmi aadama yàppuwuloo yaxuwuloo luy pirima kon su ko defee noo ngi nuyu bu baax tey siyaare mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci jotaay bii di Cey Dame di siyaare bu baax jëwrin Sëñ Saliou Fall jaamu borom Tuubaa waaye di nuyu bu baax Sëñ Mbàkke Ndaw xasaayit ak mboolem gaa yi daam yi nga xamante ni ñoo dajaloo ci jotaay Dame bi bàyyiwuñu kenn xam naa ngir bañ a guddal rek dañuy jël nuyoo bi joxaat ko Sëñ Mbàkke su ko defee di siyaare ñëpp rek tey safoo ñëpp tey béggi ñëpp daal di santaat bu baax ci fekke gën fekkewaat jotaay bi nga xamante ni baaxoon nañ ko ànd ak yéen kon jotaay baa ngoogu kàddu gaa ngoogu Sëñ Mbàkke kon bu ko defee dégg nañ sëñ Mor noonu mu nuyoo bu riche bi nuyoo bu am valeur bi nuyoo bu am personnalité mooy nuyoo ci Sëñ Tuubaa mooy nuyoo ci Dame moom la sëñ Mor def ñu déglu ko léegi ñu ngi lay siyaare bu baax mbutti sëñ Bàmba yëpp ngi lay bëggee di la ñaanal tawfeexu sëriñ bi ndimbale mbarkeb xasida yi kon sëñ Mor day mel ne ñu ngi ci saison 2 ñaareelu saison bi. fa tabaarakal xadim ginnaaw bi nu santaatee ku tedd ki di bigaat lool ci jataay bii nga xam ne mooy jataayu Cey Dame bii di 2e saison ñu koy amal tey nag jataay bi daa wuy si boroomam ndax yaakaar naa ëtt buñ ko mën a defee baax na waaye ëttu boroomam demee na ci la nekk nii muy kër Dame ñu fas yéene waxtaane Dame borom Tuubaa aji màgg ji Sëñ Saliou sëñ Mor demee ne dellu seeti nan dikkaan nañ ci aw dikkin bu bokkut ak dikkin wi daan dikkee dikkin wi nag sëñ Mor daa mel ne dañoo dikke ci dikkin woo xam ne jamono addina muy sëñ jaax naan kawun laaj na ko muy tey ciy Dame tànn cey gi nga xamante ni Dame tànn na ko Dame tànn na ko ndax xam nga li waral jotaay bi maa ngi koy leeral léegi ne li waral jotaay cëy mooy cëy borom Tuubaa li mu def cey borom Tuubaa ak yéeme moom du amut moroom wala cëy déggal la mu wax amut moroom ak yéeme sëñ Mortalla Thiam wax ci sëñ Tuubaa ba daaneel am ku ne cëy gaa yi dégg leen li ñuy wax dañuy sosal sëñ bi léegi yooyu nag am na ci biir muy léeg-léeg sax ñuy nettali xissa am ko toog fee natt xissa bi ci xelam am xelam nanguwu ko mu ne sëñ booxu ko ndax léegi nag kooku am xelam la ko natt gis na li daal am xelam nanguwu ko gannaaw xelam nanguwu ko nag kon dëgg kooku nag day mel ne yàlla ci moom la tënk yëf yi moom daal lu mu xelam nanguwul rek yàlla na ko yow lu sam xel nanguwul dëgg kooku ci yëm la ni ñëw tey mooy sëñ Mor tey damay wax nga indi bunt bi ndax jóge nañ ci yàlla sëñ Tuubaa ji yàlla sëñ Tuubaa ji bàyyi sëriñ tudd na ko léegi nga xam ne ku doon topp jotaay bi xam nga ne sëñ Tuubaa yàlla la wér yàlla la joo xam ne looy dégg ci yàlla boo ñëwee gi sëñ Tuubaa fekk ko fi looy xam ci yàlla boo ñëwee gi sëñ Tuubaa xam ko fi sëñ lépp jaxasoo ci saahir ba wal ci baatin julli naa ci taahir waaw nga sëriñ bi mag beeg yàlla seen diggante lu toll ne sarra matu ci laddante moom sëñ Tuubaa sëñ bay ne ko digg sa digg ak yàlla raw na xel ak xalam te raw njort si man seenub diggante damaa ëlëm mooy cëy sëñ Tuubaa tey nag sëñ Mor damaa bëgg ñu ñëw ci moomeeli borom Tuubaa yi moomeeli sëriñ bi waaw ndeysaan ndax jur na cëy ci penc mi dëgg la ndax sëñ léeg-léeg ñu ne sëñ Tuubaa day ab jaam la boo xam ne dafay wàcc boo xam ne day jaamu yàlla am fu ñu ko tàmbali am fu ñu ko yemle lii nag la sañ a wax sañutu wax lii la sañ a moom tënk yooyu ñu ko tënk nag moo tax nag lépp lu ñu waxati loo xam ne kawe na xeli gaañi ñu ne loola kat du waxam ndax kii kat fii la yem
moo tax tey nag ñu bëgg a ñëw ci waxi sëñ Tuubaa ay waxam. te it tomb bi sëñ Mor dana duggaat ci yàlla yi sëñ Tuubaa ji. sëñ Tuubaa daal ni mu doone yàlla. mu wax yi nga xamante ni da koy wax. waaw. te ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci pénc mi. seenu déggin gu suufe wala seenu ñàkk gëstu ku baax ki. ba tax wax jooja mel ne lu diis ci moom te diisut ca ñoom. la tax wurta diis ca ñoom mooy day waxi sëñ Tuubaa. waaw day waxi sëñ Tuubaa. waaw te waxi sëñ Tuubaa damaa jàpp ne nopp bu mu dugg. nga doon am murit. la ca war a tegu mooy gëm ko. gëm rek la sant. waaye nag ñaar da cee am. am na ci ñoo xam ne mën nañoo bañ a gëstu. waaw am na ci. duñ gëstu. am na ci ñoo xam ne tamit dañuy doyloo kenn ci sëriñ bi. waaw jël kenn teg ko sa digg sëñ bi xam kooku lu mu wax dëgg la. ok lu mu wax du dëgg. ndax gis naa ci ñoo xamante ne daanaka dara bu génnee ci sëñ bi wala ñu wax dara ci sëñ bi. la ñuy xaar mooy diw sàngam def ca discours. waaw wala diw sàngam def ca xutba ñu xool ba xam wax jooju dëgg la wala du dëgg. ñoom daal seenu gëm. waaw ñu ngi ko aj ci mbindeef. waaye teguñu sax ci waxi sëñ Tuubaa. gëstu jiw ñoo gëstu moo tax ca li mu wax. fan la ko war a teg. ban téere la xaaral dem gëstu ko. man mag moo ko war a nettali. ndax sëñ Bay Jaxate wax na ko ñoom xooluñ lool de. ñoom daal am bàyyi diw mu ca koñ bi. wala am sëñ diw mu ca jàkka ja. nañ ko déglu ba xam nu mu ca waxee. waaw ñoo xam ne noonu la ñuy waxee sëñ moom. maanaam nu mu ca waxee rek xam nga gaañi. nu mu ca waxee rek day mel ne ñoom noonu lañ koy déggee. te bàyyi diw mooma. bàyyi diw mooy kan. ak sëñ diw mooma. lu mu mën a wax. xelum boppam la waxee. waaw ak njortu boppam. sëñ Saaliw. sëñ Tuubaa ñëpp ay nilaar lañ ci moom. loolu moo ko bind moom. kenn féeru ci ijji. loolu moo ko wax. kuy wax ko ne sa xelum bopp ngay waxee rek. waaw ak a jàngat. moom sëñ Tuubaa. waaye damaa jàpp ne xel ma ngay waxee. ak lu sam xel gudd. bu dee bayitu sëñ Tuubaa traversé na. mu wóor na ne sëñ Tuubaa ko bind. yaakaar naa wóoroo caa am aw déggin ba naan nii laa ko déggee. waaw ndeem murit nga. neem am murit nga. te bëgg a dem ci ak saadix. gëm rek la sant. moo tax. faaw bala ñoo tàmbali jotaay bi. murit yi ñuy dégg. ñu xam ne nag waxtaan wi waxtaanu sëñ Tuubaa la. waxtaanu sëñ Tuubaa la. doo ci dégg lu dul daam nee. daam nee na. daam de moo wax ci xasida ak sàngam nee. ok. mag sàngam nee. neewoon na mag sàngam nee rek nga tey dégg. waaye doo fi dégg ñu ne imaam sàngam. moo conférence wax nee. déedéet. wala sëñ sàngam xutba na wax nangam. déedéet. tënkuwuñ ci seeni wax. loolu moom sama jotaay du ko indi. sëñ Saaliw kum mën a doon te waxuloo ci wét gi. gëmul na say wax. jàppuloo ci làpp gi. kuy daw te jàppul ci làpp day daanu. waaw ñun sëñ Tuubaa moom. waaw. dañ koo négocié waale te kenn. déedéet. yaa ngi dégg. sëñ Tuubaa. xaritoo waaliwuñ ko kenn waaye mbokkoo waaliwuñ ko kenn tamit. déedéet maa la xamal loolu de. sëñ Tuubaa. waxuñu ci moom ngir bëgg ko nu jox. déedéet. sëñ Tuubaa waxuñu ci moom ngir bëgg bës. ndax bu doon loolu am nañ ko bu yàgg. waaye sëñ Tuubaa mii ñuy waxtaane adduna du neex ka naqari. ba écran tiim nu. ba micro tiim nu. ñu ciy woyofal ngir bëgg ko ñu tagg ba bëgg ko nu jox. li mën a mooy da nga koy dégg. nga dégg ko mënoo koo dégg nga romb nu. ñu wax ak ñi ko mën a dégg. kon yow yéen ñi mën a dégg yéenay déglu kon. ñu wax ak yéen ci daam. waaw ndax itam sëñ bi it nañu xam ne. borom Tuubaa waxut ak ñëpp. daa am xol li muy waxal. niki suñu borom ni nga xam ne léeg-léeg daal yéen borom xel yi laay waxal. waxuma ak dof yi. sëñ taa waxtu bu bindee. am na ñu muy waxal. yow boo ko déggul nag. da ngay jéem a dallu ci te tëdd xam ne daa moo waxut ak yow. dëgg la waaye ñi mu waxal. ñi ngi dégg wax gi ñi ngi koy gëm ñi ngi koy jàpp. moom sëñ Tuubaa. xam nga nag fu may njëkk a tàmbalee waxtaan wi. mooy ñi yër borom Tuubaa ci mbind ak téere. waaw ñu koy takk ci mbind. mooy ñi nga xam ne loo wax ci sëñ bi. dañ koy xoole ji ci ab téere. buñ ko ci gisut duñ la gëm. ak ñi jàpp it ne. moom ku baax ki. loolu waaye mën a wax it mën nañ koo xool ci xaddis ba sunna bu ci nekkut duñ ko gëm ndax am na ci ñoo xam ne. fa la ñuy natt wax sëñ bi. ñooñu la ñuy njëkk waxal. borom Tuubaa lu mu wax ci diggante borom téere yi ak i waxam ak jëfam. sëñ bi daa wax ne. li fi man. wala xam-xam bi fi man. te sax xam-xam la tudd waaye doonut xam-xam ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa la nekk ci moom tiim na xam-xam. waaye ngir wax ak ñiy dégg. ak a sàkku xam-xam. ndax képp koo gis muy gëstu rek la mu bëgg mooy. sàkku xam-xam lay def. ak xam-xam bu mu dolli ko sëñ Tuubaa nee na nag man Ahmadu. xam-xam bi fi man. laa turaa fil kutubi. ilmiya xilmun. laa turaa fit dafaatiri. waxaytu xuloo man. laa turaa fit dafaatiri. sëñ taa nee na. waxuma man. sama jëmm lott na xeli mbindeef yëpp moom. waaye li fi man xam nga. làq naa muy mbir yi fi man mooy bagage yi fi man. nee na bagage yooyee mbir la yooyu.
du ngeen dem ci benn kaggu fekk ko ca. waaw loolu daa wér. am bàyyi sëriñ du ko nettali ba nga dem ci benn téere fekk ko fa. loola waxaat ci ne walaw xalima naasu maahuna la baadaru ilaa talabihim walakin lamma jahiluhu talabuhu xayruhu. say aji mag sëñ caa dana nit ñi. ay bu ngeen xamoon li fi man. kon waxul bu ngeen ma xamoon de. waaw bagage yi fi man. muy li bu fi ko man nit ñi xamoon. waaw danañ daw si wut si ko. tey lu tax nag mu ne waaye nag walakin. waaye nag te nag Sëñ Tuubaa daa giñ. waaw la giñ naa ne dañuy daw ci sàkku si xam-xam bi fi man. mel na aji laaj daa taxaw fële ne ko waaw. léegi lan moo tax gaañi dawuñu ngir sàkku si ko. mu ne waaye nag lammaa jahiluhu talabuhu xayruhu. talabuhu xayruhu. réere ko maam réer li fi man. moo tax ngay gis keneen ci feneen muy sàkku ji leneen ci keneen ci ku man ñi Ahmadu Bamba. aji mag ji. daane nag moo tax ngay gis ku jug fii romb fi samay téere. di jàng yi téere keneen. tey walakin la maa jëxiloo talaboo xayroo. ndeysaan. moo tax nga gis keneen ku mu bàyyi fii ne day jébbalu ci keneen. walakin la maa talaboo jëxiloo talaboo xayroo. moo taxit nga gis koo xam ne dafay bàyyi sama waxtaan di déglu ji waxtaanu keneen. kooku riire saa waxtaan tax muy déglu ji waxtaanu keneen bay jël ci moom tegtal. waaye bu ma xamoon. xam saay wax. réere wu ko. man rek lay déglu. suñu seelu daam daane. waaw nit ñi de ñu ngi farri rek ak a fararari di dem. farri rek fararari. te yëgu ne la ñuy farri ak a fararari. loolu moo fararari ñëw ci man. ñëw ci man Sëñ Tuubaa. lii xaada maa farra. waaw ilayhi naasu. fa farra minniyal mawtu. wal xandaasu. ci loola wax la. wax la waaw. loola wax la. waaye léegi nag li fi yow Sëñ Tuubaa kon nuñ koy mose. ndax kon dañuy dem ci téere sàngam jàngi ji ko. ndax ibnu sàngam lañ ko war a laaj. ba sëñ jiw mi nekk ci koñ bi ndax moo ko xam. Sëñ Tuubaa ne déedéet. kon nag nuñ koy xamee. mu ne li fi man xaaxu naa mbir la moo xam ne. maa laa yëkkatu bu. Sëñ Tuubaa nee na li fi man mbir la mu kenn du bind. waaw lan moo tax ñu bëgg a jël mbirum Sëñ Tuubaa tënku ci mbind. ba loo wax sax ñu naan nañ dem ci téere diw bu ñu ko ci gisut ñu gëstu ji ko. Sëñ Tuubaa nee na li fi man. maa laa yëkkatu bu. kon de xanaa kon ñu nettali na ko rek mu ne wamaa ak mbir moo xam ne laa yantiqu kenn du leen ko nettali. ibnu diw ak Kasiir ak ibnu Habbaas ak ibnu Tayba ca bokk yam sëñ diw ak Alaaji diw kenn ku ca xam dara mën ko nettali amut. kon nañ koy xamee mu ne bal yox raf dañ la koy mosal loola mbir la moo xam ne dañ koy yëgale. yëgal mu ne nag xam-xam yëg-yëg Bàmba ji yëg-yëg la fexeel ba ki koy yëgale yëgal la ko mooy Sëñ Tuubaa. loolu maam Sidi Ibrahima waxoon. léegi kon yëg-yëg lan moo koy def ci murit bi. mu ne yëg-yëg jii mooy yëg-yëglu Sëñ Tuubaa ci waxam. kon Sëñ Tuubaa mbiram yow mii déglu bëgg koo tënk ca yaa nga xamoon baa ya nga déggoon Sëñ Tuubaa nee na demal toogi nekku ca. xam nga lu mu waxaat. inna lësi minal ilaahi hostu nee na damaa jóge ci yàlla cëppeelu indaale yëf yoo xam ne xaaba faddu na ump na xañal kaw ni addina yi nee na li ma indaale benn addina bu xam turu loola ba mën la caa wax dara amut waxuma la ak ñi dëkk addina. adduna daal mi ngi koy doog a daloo. adduna mi ngi doog a daloo bagage yi ma indi moo tax boo déggee xisab nag wa ak sàcc ba adduna nga koy doog a daloo yooyu dañ ko dugg ci laata fi defaatiri waxaytu lu man dégg nga boo déggee xisab Amari Bakari Diouf nam ko def ak gaynde ka da ngay xam ne boo ko xool ci benn téere benn yonent ba mos a jëf lu amul Sëñ Tuubaa nee na yooyee dañ koy dugg ci laata fi defaatiri. waaye Lamp Fall mi ngay jàkkaar maam Ibrahima Fall Sidi Ibrahima babul mudi mi nga xam ne julli wut wóorut ajun màkk natu asa nga xam ne moo tëj boppi gaañi kenn mësu koo indi Sëñ Tuubaa ne xam nga foo koy dugge xaaba xañal kaw ni Sëñ Tuubaa dene yi ma yor am na ci mbir yooyu waxuma waaye nee na farra ilayya xutta ilayya maa ilayhil xurru nee na yooyee na farru bi kaddin anta fardul barru anta fardul barru nee na am na ci mbir yooyu sang yu baax yi ñu ngi doon daw bi kat din ànd ak coona ngir sàkk si ko ci yàlla làq leen ko jox ma ko mu ñëw maye ko moom Sëñ Tuubaa dëgg la noo koy xamee moo tax mu ne nag gannaaw mënu leen koo xam mënu leen ko xam xafistuma sina xanit dafaatiri fala takun xan xidmati bi faatiri nee na làq naa mbir yooyu nekkul ci benn téere kon nag li wax ji mooy bu leen dañ mukk ci li ma liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa wax ne jant ba seen borom njëkk bind mu fenke penku wuti sow nee na koo xam ne ca nga jugoon doonub jaam judd ba xàmmee mën a dox mën a wax tëgguru dal li weñ nee na di daw ak moom tëloo nelaw tëloo lekk tëloo naam ba dal ya xar nee na nga faat ta xam yaay ka ma gën a réere
cey aji sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa kon kooku di sëñ Tuubaa doonu ku ñuy xam mbiram mii mi fi indi it doonu lu ñuy xam dëgg la léegi nag sëñ Mor borom Tuubaa daa wax ci penc mi loo xam ne kenn mosu koo wax waaw loolu li wér na moom fi mu ne sëñ bi wax nañu penc moo xam ne yonent yi li ñuy baax bi ñu ñëw fi lañ ko bàyyi maam li tax nag muy doon cey waaw maanaam wax yi sëñ Tuubaa di wax musunoo gis waaw kooku ma sax mbaa nu dégg xam ñaara amanaam nga gis wala nga dégg ba nga dégg te ni mën ngaa gis ko wax am bay sëriñ gis nga mu wax ko waaye mën naa am na keneen koo xamante ne ba muy xew ñëwagoo waaye da nga kaa dégg waaw téere yi indi ko ne kii day mos naa wax ji nii wax yi muy wax moom sëñ Tuubaa mosoo koo dégg mosoo koo gis du yónnante du xutb du ku mën a doon ku mas a wax jooju doon waaw li tax nag sëñ Mor mosoo ko dégg mooy kenn du ko mos ta wax ok boo ko kenn waxul nga dégg waaye ñàkk gaa wax a tax doo ko dégg sëñ Mor sëñ Tuubaa kon mosoo koo dégg ci nopp lam yi mosu koo tudd xel mësta xalaat loolu xol mësta nox yi jëm foofa sëñ Tuubaa ne yooyee nag mooy saa mbir kon nag bu ma ko indee ba ko natt fenn natte ko ci daam dama ne sëñ Tuubaa léeg-léeg mu jël loo xam ne pénc mi lañ ko fee bàyyi loo xam penc mépp ko boycotté dal ñëpp ñëw bàyyi ko yàlla ndax loola yàlla képp ko jogoo xam nga génnoon nañ ci Touba génnoon ci yàlla ja waaye lii ma la wax sëñ Mor ku ko gëm mën a gëmaale yàlla yi sëñ Touba ji ku ko gëm nag bëgg a weddiwaale yàlla yi sëñ Touba ji bul gëmaale lii di nga wax xam nga sëñ Touba daa wax lu rëy te damaa yaakaar loolu ba léegi jaam ñi bàyyeeguñ ko xel bàyyeeguñ ko xel fi ne yonent bi salaay salaam bi mu ñëwee fi la ko bàyyee muy alquranul karim waaw waxi yàlla ji xam nga alquran xam nga sëñ Tuubaa ne maamam alquran nii rek nga dégg ko ni yomb na waaye lan mooy alquranul karim ak jan alquran la sëñ Tuubaa moom ndax li ci mbind mi muy ñuul loolu la moom déedéet lan la moom xafis su ma ansalahul jalilu xabla nusulihi cey aji mag maa tartiilu léegi loolu nag daa jur ci muy dafa am ko wax ne alxuraan day du mbindeef melaw suñu borom la ndax sifatu min sifatillah suñ ci baa nee na wa harfu waahidin min alqur'ani afdalu min nabiyil haddanaani wenn araf ci alquranul karim moo gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax melo ci melo yàlla yi alquran sëñ Tuubaa nag alxuraan joojee nga xam ne yàlla da koo yónni Jibril mu wàcc ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki at ak ñett nga xam ne téere borom la ñu wax muy kitaabullahi ndax yàlla dafa wax ne lii wax ji ku dul man mi ko wax mënu koo moom man rek maa ko moom ku ngeen dégg mu ne moo ko moom laaj leen ko ba xam ndax day mbindeefam déet bu dee mbindeef moomu ko ndax ku dul mbindeef rek moo ko mas a moom sëñ Tuubaa ñëw jàngal na loolu ne suñu borom day nee na téereem bii kenn mënu koo moom te kenn du ko moom faaw ndax képp ko koy moom du doon mbindeef ku dul mbindeef nag mën nga ko moom ñu ne ko Mbàkke loolu taw mu ne waaye nee na waaye maa ko moom alxuraan ji nee na man maa ko moom Mbàkke alxuraan ji yonent sallallahu alayhi wasallam fi ko bàyyi saxaaba yi ñëw ñëpp ba ci Seydina Usmaan mi nga xam ne moo ko dajale mu doon këyam bu complet ñu koy jàng kenn ku nekk di ñaan yàlla nangul la nga xam ne ñiy gindi ko ñëpp ci alxuraan ji la ñuy gindi ko nga ñëw ne yaa ko moom mu ne waaw yàlla nee na kenn mënu ko moom ndax képp ku koy moom doo doon mbindeef te ki mbind moo ko moom ku ko bëgg moom da ngay fexe ba doo doon mbindeef sëñ Tuubaa loolu nag laa wax waaye nee na man maa ko moom yàlla moo ne ko yàlla moo ko téere bi man muum ma ko waaw yow yaa ko moom yow sëñ Tuubaa yow yaa boroom wax ji te fi nii ne nag faaw nga taxaw foofu wax ji ko wax yàlla wax jooju waaw ne sëñ Tuubaa yaa moom téere bi alxuraan ji waaw ku ko mën a jàng fii ba mag soppe akub bañ a ci yem ku ko ciy jàng téere bi yaay borom te ñaari moomeel nag mënut a nekk déedéet moom genn moomeel mooy mën a ne xam nga daal la ñuy wax bokk nañ bokk téere ak yaa ko moom nga am ci wàll ma am ci wàll léeg-léeg sax nga dégg sëñ bi di wax ak yàlla ne ko lii nan ko bokk waaw kañ bokk sa nguur gi waaye lii jëlal ma may la ko yaa ko moom lii yow yaa ko moom bokkut ak li ngay bokk alxuraan nga ne sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ne ko Ahmadu moom ma ko yaa ko moom te dina ko sax yow moom gi nga ko moom doonut moom gun la may mu am fu mu tàmbalee moom ko sax dàkk la nga koo mas a moom yow alxuraan yaay wax ji xam nga léegi-léegi bàyyi sëriñ ma am ab oto ba mu neex ma may ko muy man maa ko moomoon naka jekk moom waaye léegi nag dama koo jox bàyyi sëriñ kon da am na at mu ko bàyyi sëriñ tàmbalee moom waaye at yi la ci ginnaaw maa ko moom mu ne ko yow moomoo ko kooku yow moom ngeen ko moom mooy ba alxuraan rek xam la nusul yi yow ca nga moomoon téere bi dama la ko garder loon téel la ko ba nga ñëw ma jox la ko waaye yaay borom de
moo tax sëñ Caane bu ma jiituun alquran waskuru fii kitaabi ahmadu bamba innahu kaana rek moo cay topp ñeen dana ci bari lool. xam nga loolu si maanaam loolu maanaam jëmmi loolu dafa doy waar. waaye léegi xam nga si moom xam nga lu ñu laaj. mooy nit nu mën a nangoo ne suñu jaamu xam na bokku def min def. ah waaw loolu question boo xam ne moom ñëpp ko war a tontu. gëm na suñu jaam moom alxuraan. ba noppi nga waaye ba léegi nga gëmal ne mindeef la. loolu moom yaakaar ne ab dafa koy def. suñu jaam moom li fekk yaa ngi gëm ne mindeef la moom bul gëm ne moom alxuraan moom. boo gëmee ne moom téere bi yàlla bii gëmaale na du mindeef ndax mindeef du ko mënta moom jëmbi alxuraan mënta ne ndax bu ko mindeef doon moom. bu ko mindeef doon moom yonent bi salaay salaam moom ko. waaw dëgg la de moom. ay si daj na ci lu ne nag alxuraan. yonent bi salaay salaam alxuraan dafa màgg. waaye déglu wax ji Sëñ Mor. mallaka ni alxuraan. moom ngi kañ la mu ne déedéet tam lii kan ya dum. moom ngi durut moom gu ma tàmbali at sàngam ba 22 sàngam tam lii kan ya dum. xam nga luy tam lii kan ya dum. mooy moom gu sax. moom nga xam daa sax daal. xam nga luy sax. mooy loo xam ne amul tàmbali. tàmbaliwul fenn. di tàmbali fenn Sëñ Mor. Sëñ Mor maam baatub sax. sax mooy lan sax rek. sax mooy loo xam ne. maanaam ba dara amugutoon moo amoon moom. waaw te suñ demee ba dara du am. moom mooy am moom daa sax moom. daa sax faaw daa sax waaw. mooy sax mooy. lu tàmbaliwul fenn yow fenn boo dégg ñu ne suñu borom mooy aji sax ji. mooy yàlla huwal xaddiimun maa lahu bidaaya. loo gis mu amuk tàmbali saxut daa yàgg. yàgg bukkut ak sax suñ taane alxuraan moom ko yàgg de dama ko moom ko sax muy alxuraan lay alxuraan njëkk mu ne alxuraan mën a maa ko moom bi mu ñëwee fii jaam ñi yor ko it mu wàcce ci téere it maa ko moom alxuraan ji maay borom ndax bi ànd na nii xillun wa hibbun wa xaddim léegi alxuraanul karim léegi nag lii nag moo taxoon am koo xam ne dafa mel ne gaañi daane daal Sëñ Tuubaa daal alxuraan ji moom waru ko mën a moom ndax alxuraan ji la ma jàngoon mooy ci yonent bi la wàcc ñu koy jàng mu ñëw am ko jàngal nangam ak nangam. kooka nag ba ko loola daree muy Sëñ Muxsin Jóob. Sëñ Muxsin Jóob doon leneen. ñàkk a gëm moomeelu Sëñ Tuubaa ci alxuraanul karim mu doon lu rëy. nee na ba yàgg nag way juróom moom gëm na Sëñ Tuubaa moom alxuraan. gëm gi mu gëm a tax way juróom doon ab murit moom. te doom doon ab murit mu ne ko damaa bëgg nag. doon doomu murit te mën nga alxuraan bindal alxuraan ñi nga yóbbul ko Sëñ Tuubaa mi borom alxuraan sonal ko ca lool ba mu ko ca sonalee ba sonal ko ca nag mu génn kaamil bu bindal bu yàgg na ko gis nga kaamil bii moom laa ko bindal waaye dama koy àggale way juróom ngir bëgg way juróom dal mu tekke ñaari fan tëdd guddi di nelaw mbokka ma mokkal alxuraan faatu mu gis ko ne ko waa yow diw fii nga ne xanaa day yaa ngi gis xiiwal lépp ngi wala ngaan di ñëw rek kenn sunu la ndax ànd na alxuraan ku ko mokkal suuf du lekk sa yaram sax yi du ko lekk. ay déglul xam nga ñi ne fi waxuñ dëgg ñu ne ci ba sax wax dëgg mu ne ko nag loolu ban koy wax alxuraan yi borom Tuubaa tax. waaw te léeg-léeg nga dégg fi kan la alxuraan borom loolu ma alxuraan borom Tuubaa alxuraan yàlla ji ngeen alxuraan borom Tuubaa waaye loolu moom ñi ne ci àddina mën nañ ko werante waaye ku dugg ci biir suuf xam ko daara alxuraan ci bàmmeel dama ne Sëñ Tuubaa ko am. daara alxuraan loolu daa wér loolu day mel ne waxoon na ko Sëñ Mamar. waaw mu ne ko Mamar mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama murit bi dal baa ak bi dalul baa ñoo yem. daanaka ku dugal ci biir suuf nga mokkal alxuraan. daanaka sunna laa ko la jàngal nga ne daam Abdourahman Lo. mi ngi noonu daara alxuraan mu ne ko ba ne wax loolu. alxuraan yi borom Tuubaa lan wax gis nga. te Sëñ Tuubaa nee na. koo xam ne liggéeyal ma moo la teree mokkal alxuraan. duñ la dugal ci biir bàmmeel te mokkaloo alxuraan. kooku da ko moom moomu ko moom may nag moom sax la ko moom Sëñ Tuubaa nee na kooku bi mu tiitee ci nelaw gaaw àggale kaamil ba ñëw siyaar si borom Tuubaa ba mu siyaaree borom Tuubaa wala tax ne ko diw ba sikkoo gént gi mu ne ko Mbàkke sikkuma ko ci bi nga ma ko waxee sikkuma ko de xam nga nekk géntu jàmbur nag moom Sëñ Talla gi mooy dégg man ngaa ñëw ñu laaj ne loo gént nga nangam ñu jéem la koo firil te firi mu leer Sëñ Talla da nga ñëw mu ne nangam gént ak nangam mu ne ko déet Mbàkke sikkuma ko bi nga ma ko waxee mu ne ko gént gi ni nga ko génte noonu la demee muy man maay borom alxuraan te alxuraan ci biir bàmmeel saa alxuraan nag kooku fa mokkul saa war a nga jëm mu daal di jébbalu bindal Sëñ Tuubaa kaamil di ko ci liggéeyal ba faatu bi mu faatoo moom it keneen gis ko ne ko Sëñ Muxsin Jóob yow foofu nga nekk mu ne ko xéewal gi daal mi ngi wal di ñëw mel ne ndox mu wal waaye lépp ci Ahmadu Xadim lay bawoo
ne ko diw jàpp leen sëñ Tuubaa moom itam bañ ko te bu leen ko booleeg dara diw jàpp leen sëñ Tuubaa te bu leen ko booleeg dara di ko soñ te kooku niwul fii dama ne ma nga biir tax foofa fakk saf naa xam nga xetaaka kiiraay day muri ko fii kiiraay tax ñuy tudd sëñ Tuubaa tuddi ko waaye fee moom lépp yi muri ko lépp ngay jàkkaar lool fee moom ba sax lu fa wax dëgg la loolu suñ moo tax suñu Abdoulaye daal di wax ne waaw moom murid bu nekk fii moom mën na lay moomale keneen ngeen nangu di wala moom ngeen nangoog yooyu waaye ñu lay askanale keneen ngeen nangu waaye kun teg ci jaag daal sun ne la am nga beneen borom bu dul sëñ Tuubaa boo mënoon a jóg looy def ne da nga xeeb aw yat jeesi ngay indaale alxuraan ji waaw kon sëñ Tuubaa malakani alqur'aanu kal masaani malakani alqur'aanu rabbul alamin malakani alxuruf wal alfaasa malakani alqur'aanu rabbillahu xibbi wala ilaha illallahu dégg nga àgg ci di ko wax sëñ Tuubaa dem na ba wax sax naan la aaya alxuraan sàngam ak aaya sàngam xet sàngam lañ am aaya sàngam xet sàngam la ñuy xeeñ aaya sàngam diggante aaya ak morom ja firi saraabu tol ne téere banque daane man rek maa ko xam nga sax li mu la gën a leerale mu ñu tëj foofu jàll ci beneen sëñ Tuubaa dafa am ñaar ñu jógee ci Sénégal dem gànnaar bi ñuy dem nag riir fekk na ñu gis sëbu bi sawara si daan ne fee day xëy na mu doon fi sëñ Tuubaa ne nañ fa dem ñett lañ sax ñett biñ ñëwee fekk ñu ngi kay alxuraan dañoo ñu rek daal di nuyu sëñ bi siyaar sëñ bi ana nu ngeen def ba agsi ñu ne ko Mbàkke dañoo riiroon waaye sawara la ñu gis rek muy bërëx ñu xam ne fii la mu ne waaw ku riir de sawara lay gindi daan ana lu doon tànk yi ñu ne ko noonu de Mbàkke dañoo ñëwoon doon siyaar si daal di jël kay ne ko jëyi sëñ bi daal di nangoo ñaar loxo daal ne far ngeen agsi sax ci borom alxuraan far ngeen agsi ci borom alxuraan waaye day maa ngi fekk loo xam ne déglu wax ji de maa ngi fekk lu gën julli gën woor gën asaka gën aj màkka gën alxuraan kenn naan ko mosoon na ci sëñ bi ne ko tif mu noppi sëñ bi ne ko waaye day alxuraan day xanaa xamu ne aaya bu ci nekk ak morom ja saraa bu toll ni téere bi ma nga ci biir téere bi loolu moo tax borom Tuubaa di wax ne boo bëggee gis ki dàq kàcc ci addinam xoolal kii firi alxuraan daane kii firi alxuraan moo dàq kàcc ci addina moom sëñ Tuubaa nee na ñàkk fekk jotaay bu ngay firee jar na sol daal di weñ di ko daay ba mu xaar ngir ñàkk fekk jotaay ba daane waaye fekk jotaay bi muy waxtaanee jar na sol waxtaanee daal di weñ ba mu xaar ngir fekk ko ay sëñ Tuubaa waay kii kenn xamul bon dégg nga wax ji loolu la wax ah moom sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa alxuraan ji moom boo ñëwee Tuubaa gi da nga xam ne moo ko moom sëñ Galas boo gisee ñëwee fekk ni mu koy defee da nga xam ne sëñ Tuubaa borom alxuraan waaye sëñ Tuubaa yëmu ci ne maam alxuraan waaye daa àgg ci di maye lu gën alxuraan waaw lu gën alxuraan ndax alxuraan la fa borom Tuubaa ko gën ndax moo ko moom me ko moom am na lu gën fi moom loolu la waxoon maam si Anta Cheikh mu ne ko kaay yow gannaaw bëgg maa tax jàng sam jàng aggut ñëwal ma defal la lu gën loola maam si Anta waaw moo tax gis maam si Anta moom léeg-léeg muy liggéey ñoo xam ne ñoo ko raw waaye ci naaju la ñu nekk te ñoom ñoo ko raw bu ñëwee liroo ko bataaxel delluwaat ca tool yi mu toj ko njëwaanam sëñ ne ko Cheikh lii mooy dama la waxoon waaw waaye sëñ Tuubaa yëmul ci loola sëñ Tuubaa nee na mbindeef it maa leen moom dëgg la léegi-léeg dañuy wax ne sëñ Tuubaa rabbal wara te loolu man damaa gis ñu ba di ko dingat na rabbal wara astaghfirullah daam rabbal wara na déggal xaye sa naan am na ci WhatsApp bi de benn groupe boo xamee daanaka groupe boobu moom la waroon a jëm ci yàlla lépp dañ ko wëlbati rek jëme ko ci benn mbindeef jëme ko ci benn koo xam ne waaw niñ ko waxee waaw dañ koy wax dégg naa ko nan ñoom de moom loo xam ne la xaddiim nangam nan subhanallah nan sëñ Tuubaa nan rabal war a def ko xool ji bokkal ju rëy waaye kon day sëñ Tuubaa ndax kon de xanaa ñu delluwaat ci sëñ bi kon ba ñu dellu ci sëñ bi nañ delloo ci sëñ Tuubaa moom fi mu toll nii day mel ne xol yëpp yëngul waaw te tey nit ñi dañoo namm cëy li ngeen di ci cëy gi sax daa taw féex muy moomeelu sëñ Tuubaa moomeelu daam léegi nooy murid dañoo mar may bàyyi ngeen màndal murid yi bisim xaddi bi sëñ Mor sëñ Tuubaa ndax day jaamu yàlla bu bokk ci biir jaamu yàlla yi wala day yàlla mi moom jaam mi question ci jërëjëf da ngaa wax ju kiimaane da ngaa wax ne sëñ Tuubaa
mooy boroom mbindeef yi. waaw ndax dañuy bokkaale. ndax bokkaale la. wala danoo daanu. wala danoo daanu. ndax daa ma ko wax. wala ñun ñoo bég ci moom ne ko yaanu moom. waaw yooyu am na nag. ñun ay jaami yàlla lan. waaw. yàlla ñu sàkk. indi nu àdduna. ndax dañoo bég ci Sëñ Tuubaa rek mu neex nu. ne ko daal Mbàkke daal yow lañ bëgg nga moom. ne ko yow lan bëgg nga moom nu kon moom nu. loolu nag baax na lool. te loolu baax na lool. xam naa ay murid yi bëgg seenum sëriñ rek. waaw loolu moom baax na ndax loolu sax léeg-léeg nga wax ko ñu ne waaw moom jëru murid moom jëruñoo topp moom. léeg-léeg nga dégg wax jooju noonu. da ngay dégg wax ju rëy ñu ne ñoom de jëruñoo topp. dañoo bëgg seenum sëriñ dañoo bëgg ci seenum sëriñ rek. léeg-léeg mu dégg ñu ne sëñ bi de moom wàcc na. bind lam bind wàcc na. gaa yi kay ko sol waaye Sëñ Tuubaa de moom wàcc na moom. moom wax na lu leer nañ. loolu la ñuy wax de gaa yi de loolu la ñuy wax. léeg-léeg nga dégg benn waay ji nekk fële ca jàkka ja naan nag kooku defar na lépp wàcc na kon nag bu ñu xajamal yëf yi léeg-léeg mu nekk jàkka ji rek waaw mu nekk ci boori jàkka ji di wax loolu Sëñ Tuubaa xam nga mbindeef mënut a moomi mbindeef déet loolu moom mën neew suñu waa loolu xam nga ne mënut a nekk moo tax nag ñi ko weddi xam naa foofu lañ ko teg ok foofu lañ ko teg mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ñoom dañ koo teg ci cadre mbindeef booba waxee ne moom mbindeef yi faaw mu kawee ci seenu xel ab jaam nuyu moom ndax ki nu gisoon fii wala ñu déggoon ko doy maa andi sëriñ ji doomi Maam Mor Anta Sali ji ak Soxna Jaara mii feeñee Mbàkke Bawol gii feeñee Mbàkke Bawol diw jàngal ko kooku doon wut yàlla loolu mu wax ko ci kooku doon wut yàlla 1927 ñu jëlee ko Njaaréem indi ko Touba gii boo demee barab ba ñu naan la mi ngi nii boo demee ci barab bi ñu naan la mi ngi nii ñu koy siyaare kooku nu mën a moomee mbindeef yi ah gars yi dañuy wax rek yooyu doon ci seetlu ka fi awoon du Bamba mas xëram la kooko du daam Mbàkke ak sabam la ka fi awoon du ñam ba kay xetam la ka tukki woon du jaan ji xubbitam la lay dëggi Bamba kay lan réere mbooti waxam ji la mu boot daa biire muy mbooti waxam jëm biire la bëgg ndëkk ci nag sëñ Mor la biire si seetlu ku tedd ki daa wax ne man Ahmadu mii ngeen bëgg a jàppee mbindeef ku ne dama mbindeef lee ak di ma boole ci mbindeef yi yàlla mi sàkk mbindeef yi moo ma sepp ci biir mbindeef mi teg ma nee na ma binduma la gis naa la na ngay raaxaloo ok ci mbindeef yi mel na mbindeef yi te doo ko man yàlla mi bind man mi bind xam naa li ma bind la bind wax ñaara am gën a xam ne bindu ma la toogil ne ñaara am Sëñ Saaliw aji bind ji ak li mu bind ku dul aji bind ji dañ laa bind Sëñ Tuubaa nee na damaa nekk ci biir li nu bind nag man di nuru li nu bind loolu sëñ Mor njëkk ngay ànd léegi dana am lu ëpp mbindeef lu ëpp mbindeef baa boog lu ëpp nit ba noppi mel na lu soloo nit loolu maa ngi ko leer ne leen Seydina Jibril alayhi salaam mi nga xam ne juróom-ñaar fukki junni malaayika la yor maanaam juróom-ñaar fukki junni laaf waaw nga xam ne bu ko suñu borom day yónni addina fi ne duñ indi yëpp day def ay mansilaat yàlla di ko waajal di ko wàccaay di ko wàccaay ba mel ni nit ni ko cëpp ci biir nit ñi mu mel ne Seydou Karim Touré xam nga booba yoruti laaf daa mas a gis ku ñëw ñëeram ñu ne borom laaf yaa ngi ne léegi mu ñëw ñu ne Seydou Karim Touré nga ne de fekk du Seydou Karim booba jëmmi nit la yor waaye du nit ndax li ne ci biiram moo ëpp nit ndax lay benn laafam dong wax nañ ne boo ko tàlluñu addina sépp tukki kooku nu mën a ñëw ci addina fi ñaan Jibril la xanaa kon Jibril moom yonent bi day ba mu ne ko dama laa bëgg a gis mu ne ko Muhammad nag wax nga lool waaye mënoo maa gis nag dama laa bëgg a gis de mu ne ko dama laa bëgg a gis mu ne ko tànnal place bu ñu daje ko mu ne ko tànnal benn place rek bu ñu dajee mu ne ko stade Demba Diop mu ne ko foofu dafa ndaw ci man man Jibril xajuma fa te dëgg nag dama la bëgg sa dëgg na la yàlla dëgg na la yàlla bind mu ne ko Léopold Sédar Senghor mu ne ko fa ba tey xajuma fa ñu dem àllub kañ mu ne ko xajuma fa mu ne ko kon de xanaa xel kom xel kom ba mu ne ko waaw foofu ñu échange rek xool ba xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu taxee Jibril bi mu ñëwee bi mu firee benn laaf bi daa xëm moom léegi kooku lañ ñaan ko ñuy wax daaxiyatu kula bi yu moo ko daan dikkal nan ko yàlla nee kon xam nga lu ñu xamal boo bëggee tënk Sëñ Tuubaa ci doomi diw ak melokaan bi bëgg ne kon lu ëpp loolu amut nooy gëmee Jibril na ñëw ci yonent bi bu ko gëm kon moo tax nit mën ngaa gis nit nii te du nit mu yor jëmmi nit ñu naan askan sàngam la jaar Sëñ Tuubaa nag moom daa la mage ñooñu moom du la ko wax ndax ne la man nekk naa fi xablal xalqi maa ngi dégg sëñ Samba yi di ko wax naan
ana naka la ñuy defee ajaabani rahmaanu xablal xalqi daan loolu fuñ koy nañ koy def kon sab xëy na al fasnatin bil xaq nee na kon buñ mënta gëm xabatullah salaasa mi ati alfi haami xabla irhaasin aadama awa wal yawma habdullahi daane kon nag ajaabani rahmaanu xablal xalqi kon nañ ko def waxut jaamu naa yàlla juróom-ñaar fukki junni at dane jaamu naa yàlla ca atam ya at yu kenn xamut ba yàlla nangu njaam gi ma am al ijaabatu juróom-ñaar fukki junni at ma ci ba ne ca njoow yàlla ne ca njoow ma koy muuñ muy muuñ juróom-ñaar fukki junni at yàlla sa ku dara la wax ajaaba ni ko ijaabatu la muy yàlla daan nangu njaam gi boobu jaamu na bu yàgg yeneen juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ne dara xewut suñu taay na fi bëngee mu rek te màgg ga dara xewut daa boobu naa la at yi te at yooya juróom-ñaar fukki junni at te foofa benn fan foofa juróom fukki junni at la ci àddina suñu taay naa la foofee laa la juróom-ñaar fukki junni at yàlla wuyu noo sama njaam ba yàlla nangu njaam gi te bind ko dara waaw nu moom sax nu mu koon jaamu booba yàlla bind ko dara bi pen ko amul booba ak sow alxuraan amul booba yi ngi dégg yëpp ñu war ko jaamu yàlla amul kon gan xeetu jaamu loolu jaamu yàlla ndax lu mu fi bindaat ba ñu koy jaamu yàlla loolu min def la te xam la xala wax moom rek a fi nekk jaamu woon naa yàlla lu mu doon jaamu yàlla suñ taa dalay cax rek waaye xayma ko dégg si ren xanaa nga laaj ko rek suñ taa dalay cax wala kooku kon suñ Tuubaa kii ñu naan mooy doomi diw du moom dëgg la waaye nag loola nag dañoo bëgg a dimbali wàcc ci mbuusum doomu aadama ngir bëgg moo dimbali moo tax waxoon sëñ Modou Khari Mbacké ne ko mun maa wax ak yéen ndax bu ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen ndax yéen aadama mujj mi mooy seen maam te man aadama mu njëkk ma ba ko yàlla bind maa ko teewee kon de xanaa kon yow kon day war nga noo wax kon noo demee mbindeef fi kon sëñ Tuubaa nee na du mbindeef ndax xablal xalqi sëñ bi ay arab la xablal xalqi muy njëkk mbindeef yi maa ngi fi woon la wax doon am borom Tuubaa mu kenn xamut amut tur saadatil wujjudu xablal xalqi xal la ma ni maakaana xablal xalqi ci aji màggi nee na booba maa ngi fi doon ahmadu bi ma demee nag baa xam ne dimbi leen dongaram nee na ma ñëw wàcc ci seen biir léegi nag kooka nag laa ne nu mu doon mbindee fi ndax loolu suñu say mooy li nga wax nii xam nga loolu xablal xalqi la loolu sax mën ngaa wax ne boobu dara amugutoon waaye fi mu doon dikkee yow mooy bi dara amee bi yàlla tàmbalee sàkk dara bi yàlla sàkkee dara ba noppi ba wàcce ko naan lii am nag lii am nag lii amut moom daa jógee fa mu ne dugg ci biir loola mel na daal ku mel na ñoom rek ku mel na ñoom dugg seen biir ok xanaa kay ma jéem a dugg seen biir ma jéem a dugg ci seen biir ndax dañoo wax ne muus bu bëggee dimbali janax day sol mbubbum janax dugg seen biir dimbali leen ba génn dañu xam ne muusa waaye bu muusee na ñoom bu ñu gisee daw du leen dimbali doonee muus ci biir loolu nag ci la yàlla seppee Sëñ Tuubaa ndax da ko cee gis ne ko li may njëkk a def mooy dama lay seppi ci biir loola ba noppi xamal ñëpp ne bokkoo ci xamal ñëpp ne bokkoo ci jàngalewul nag day xamle moo tax ba tey ñu baree fi ne nii Sëñ Tuubaa du mbindee fi ne nii tawféex lay doon xamle ak xamle lay doon yàlla la koy xamal nga ne Sëñ Tuubaa mii waaw du mbindeef waaye mu yàlla jàngalewut ok day xamle te ku ko soob rek lay xam ku ko soob waaw du xamal ñëpp yàlla xamul xamal ñëpp day xamal ñii réeral ñii waaye ñim nam ñu texe ginni ko Sëñ Tuubaa waaw ñoom xam nañ ne waaje moom dëgg la nee na ci biir loolu nee na yàlla moo ma seppi ci biir mbindeef yi waaw nasaxanii minal baraaya as-samadu loolu ay arab la yàlla mi sàkk moo ma xool ci li mu sàkk gis ma fa mu ñëw ba ci man seppi ma ci biir li mu sàkk teg ma nee xam naa am ko taxaw daane ba est-ce que kon maam est-ce que kon dugalaatu ko te yëgu leen ko ndax gannaaw moo ko génne est-ce que kon bis ñëwut mu dugalaat ko ca mu ne waxuma axraja nii de nasaxanii laa wax nas tanasix lu mu la génn dutu ci dugg mukk loolu nocc la doo léegi wan naa si xaati xarxan wan naa si xaati xarxan gis nga daa jam loo xam ne doo léegi sax ruux dañ koy nocc mooy duggaat bu ne woon axrajan yi day duggaat ndax ma waxoon xarajtu yow ma sabti waxut nasaxtu yow ma sabti saa mi ne asar bu ne woon nasaxtu du ñibbisi waat waaye xarajtu tax bu ne woon axrajan yi day ñëwaat mu ne waxuma axrajan yi nasaxan yi la génn naat du ma dugg ndax mosuma dugg waaye dama doon dugg lu nag yàlla ne ma kaay ko ci yëf yi bul dugg waaw bam noppee kaama génne la ndax loolu nag yàlla bi mu koy def yonent bi moom fu mu féete ndax moom kat luñ bind moo tax mooy témoin bi waaw mooy témoin bi kaay témoin ba ndax moom lu mu baax
day chef ñu nu bind rek. léeg-léeg mu ne ko di seen njiit. ne ko rasulillah yi yaa ngi seen kële te ma ber ko nee xam nga ko ci mbindeef yi yonent bi xool ne ko kii de buur bi de xam naa ne lu bind yaata waaye kii de xammee ma ko ci mu ne ko génn naa ko te génn ko kaa ma jàpp ci wet gi nga jàpp ci wet gi génne ko ñu génne ko ndax bokku ci mu ne wa min humu noccete na ma nasaxani muhammadu wan nasaxani noccete na ma min humu yonent bi saa sallam muhammad min humu damee gi dellu ci baraaya dëgg la yàlla nocc na ma ak yonent bi na ahmadu yosu ci jum da ngaa bokk ci mbindeef yi laa wax toogal nii ku la dugalaat ci mbindeef yi man yàlla ak yonent bi la déclaré guerre ndax dañoo fekk lu yàlla génne ak yonent bi ñu bokk ci dugalaat sawar lañ jëm ok waaw dañoo fekk lu yàlla génne ak yonent bi nee nag ba mu ma génnee ba noppi njëkk muy wax diggante mbindeef yi ak moom ci jëmmam dana nag damay takk sama ndigg man yàlla bu fekkoon yàlla koy am ndigg la léeg-léegi TikTok bi am na ko naan ndigg man yàlla ñu takk ndigg rek te ñoom danoo dof ñàkk xam yàlla dëgg yàlla dina ma takk sama ndigg bëgg a xamal mbindeef yi ma génnee ahmadu ni leen kii du yéen te du ñoom du yéen te yéen du moom ma bëgg a xamal man yàlla mi nga xam ne nag may yàlla ma bëgg leen a génn ci moom ñu xal lim nu xayjul la si lay sa yamut yàlla mi nga xam ne xala yàlla njëkk mi xam ne sax daa présenté wu maay wax ak yéen laa wax man mi nga xam ne may dund du ma faatu koo ne xamal mu ne ahmadu mii an nii man lay xam le cey aji mag gi suñ tubaa di xam le yàlla ci wet yëpp kii bokku ci ahmadu bamba bokku ci ahmadu bamba génne leen ko ci di ko xamle lacc naa ko maa ngi nga xamal ne du mbindeef lii firndeel nag du mbindeef mooy lastu amut du faatu ndax mbindeef yëpp ay faatu ndax maa waxoon kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu man alayha faan mu ne lam yakuni fan yu alayhi faan man ahmadu maa ngi fi du ma jeex li ma yor du jeex yéen sama gars yi du ngeen jeex ndax yàllaa waxoon loolu suñu taa ko waxaat ci biir bay dégg nga kon suñ tubaa yàlla dimbali na ci moom du faatu nocce na ko ci mbindeef yi bokku ci mi tege na ko nee kon yow mi jàpp suñ tubaa mbindeef ba jàpp ne watu moom mbindeef yi xanaa boog war ngaa gindi ko ne suñ tubaa du mbindeef bokk ndax li mbindu boppam la loolu laa bëggoon a leeral xam nga da ngaa wax ne diggante suñ tubaa ak mbindeef yi ma bëgg laa indi ne boo tëbee rek ne suñ tubaa moom mbindeef yi waaw mu ne ñu ne waaw suñ tubaa xëy ñu ne du mbindeef ba noppi di moom mbindeef yi la nga war a njëkk a xam mooy suñ tubaa du dul mbindeef ndax xablal xalqi waaw li leer na ok loolu leer nañ loolu laa doon la leer waaw kay suñ mor nag nu mu leen moomee nag ok yow mii déglu yi jàpp na xëy na loolu waxi walliw la waxi walliw yi dañ ciy maanu ba bokk def Abdoulaye kon Abdoulaye la nga waxi walliw la te maanu ci waaw léegi-léeg ngis naan loolu waxi walliw la suñ tubaa dane wa kullu buqatin sallaytu fiha wa hiya baabun min abwaabi sama yashadu fihi awliya allah loolu day waxama moom dëgg la de nee na barab bu ma jullee ñaari rakka usine la may formé walliw usine la boo xam ne day defar ay walliw moom suñ tubaa suñ tubaa nag xam nga lu mu wax sëñ moo taara caam day wax borom tubaa rabbal wara maam co naan daam rabbul wara kii naan suñ tubaa de mooy borom bindee fi moonu moom ku nu moom ne suñ tubaa am ñu taxaw fële ne loolu lu tax mu moom ndax dañoo daanu fon ko teg suñ tubaa ne déedéet daanuwun de mën maa ko wax te képp ku ma gëm bëgg ma te topp saay wax boo mënta ànd ak ñoom ci seeni wax na nga maanoo ci ñoom te jéem a toog foo ko waxee suñ taa waxu ruuy de mbindee fi la wax mbindee fi la wax xam nga léeg-léeg nga naan suñ taa moom ndax si maama war a xas yi loolu ruuy la xas yi da lay fi yeddi wa maa rumtuha min maa ngi xay léegi nga ne ruu ñim jamonoonte rek mu naa ruu ñim jamonoonte waaye loolu danañ ci ñëw sëñ Tuubaa nee na maa moom mbindee fi sëñ Mor sëñ Tuubaa moom mbindee fi mu bëgg laa dimbali la ne la yow mi jàpp ne yàlla moom mbindee fi yàlla maa moom mbindee fi tegg na ko ca loxom teg ko ci sama loxom maa leen moom tawhiid dëgg mu wax sëñ Tuubaa ne moonu moom ndax sëñ daa wax ne wahaballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haasil hurufi sayyarahu anna kaatiba haasil hurufi kawnu jamiihil aalamin te kawnu jamiihil aalamin abidan lahu mamlukiina lahu wallaahu alaa maa naqulu wakiilun sëñ Tuubaa dane aji mbind mii di seen mbind ahmadu seen borom boo demee ci lawxul mahfuus ndax kàttan boo ko dogal lay firi du firi bind kàttan ba mooy dogal na muy boo demee ci lawxul mahfuus da nga fekk mu ne fa fàng dajj ni kii di ahmadul xadim
mboolem kaw nu jëmil xaale mi ñëpp moo leen moom. du waa Sénégal donc. déedéet kaw nu jëmil xaale mi yow nangu na yàlla rabbal alamin seen jàng kon nangu na yàlla rabbal alamin nangul kaw nu jëmil alamin ahmadu moo leen moom. ndakate yow mi nga xamante ni. yaa ngi ci bitti di wax. waaw xam nga léeg-léeg li ëpp loolu murid yee koy wax. murid yi ñooy wax ne Sëñ Tuubaa moonu moom. moonu moom ndakate yow ma taxaw sax naan Sëñ Tuubaa moomu leen. Sëñ Tuubaa moo la moomaale. waaw neem rabbal alamin nee na kaw nu jëmil alamin kaw nu jamihil maxrifa la jamihil alamin waaye yëmu ci xam nga lu wax. ci aji ba wahaballahu tabaraka wa taala anna katiba haasil hurufi mamlukina riqabal jamihi bi tamlikil baaxi léegi ñu ne suñu jaar moom ñu ne gan milkiya la nu moomee gan milkiya gan moom mu ne wahaballahu tabaraka wa taala anna katiba haasil hurufi riqabal jamihi gan milkiya mu ne bi tamlikil baaxi kem moom di leen yàlla moom laa leen moomee riqabal jamihi bi tamlikil baaxi waaw moo tax mu ne amma xaribun sayura xama xaribun sayura insa aman kullan habibi sayara sayara yàlla kat mbindeef yam moomoon wom man na leen ne leen wuyu ji ahmadu moo leen moom ci aji mag ji amma xaribun sayura daay nag lii nag moo tax man borom Tuubaa ku ma neex ñoddi la nga ñëw ku ma neexut ma bàyyi la fa ndax maa leen ñëw léegi nag xam nga lu wax mooy yow mi déggati ku yoon Sëñ Tuubaa moom boo ko déngat bul ne wax gi daa ëpp bu leen daa bokkaale xamal ne mbindum Sëñ Tuubaa la mu gis ko gëm ko xam nga looy xam dalaa gën a gëm mbindum sëñ bi ngay nangu loolu daa am moom ndéem gis nga ko it baa nga di ko gëmoo ko da ngay nangu rek ne kii moo ma gën a doon murid moo ma gën a gëm mbindum sëñ bi gënoo ko gëm yàlla dalaa gën a gëm sëñ bi la sëñ Moussa sëñ Seex defoon waxtu timis jot am ko bedde ko ca fekk sëñ bi toog rek am ko xam ne daa jóg julli ji ba mu julli ji dana ko ñii gën a ragal yàlla waaye ñoom dañ la gën a gëm sëñ bi waaw dañ la gën a gëm sëñ bi mooy ñi ko gëm yow mi toog fee di ko wedde gënoon na ragal yàlla ñoom dañ laa gën a gëm sëñ bi rek ndax mbindum suñ jaay ci lañ ko teg mu leer naññ boo jàngi arab mën koo firi foo fii ba Màkka ak Madina boo ko demee firi bi lañ la ko firi mooy suñ caa dem moom mooy mbindeef yi daane nag bi ma mooy mbindeef yi ruux yi tax mbindeef yi doxit maa leen moom waaw suñ caa moom na nga def yàlla nopp na loo ko mooy nga def ko lu ko ëpp waaye xam nga ko moom li gën a nopp mooy def ko yàlla ni yem ji boo xóotalee tuuti ñoqali sëñ Taa nee na bi moom mooy mbindee fi ba nopp yàlla jox na ko maa ma nga woyi suñu bàyyi sëriñ suñu jaaneel moom moo tax ruugu yu dund li fekk yaa ngi dund rek sa noyyi googu san Sëñ Tuubaa war a doon ndax moo tax ngay dund ba tey moom Sëñ Tuubaa ruux yi nga wax de ruux yi xam nga ruux ca aalam ak ruux nga xam ne leer ak suñu borom la sëñ Taa nee ruux yëpp may moom xam nga tamit ñaari moom yi léeg-léeg day xaw a réeral waaw ñiy dégg am na ñoo xamante ni maam waaw am na ñoo xamante ni nangu nañ ne murid yi suñ bee leen moom ndax moom moo leen sàkku ca yàlla roogu ne mu jaamu ko juróom-ñaar fukki junni at ci nin koy nettalee ci xissa yi ba yàlla ne ko Ahmadu jëlal ma may la sa alal la yaa ngi dégg kon nga jàpp ne kon Sëñ Tuubaa mën naa moom waaye buy moom ay muridam rek lay moom waaye ñeneen ñi moom amul ci ñoom soxla moomu leen waxtaan wi nag ngir kiy dégg pour nga bañ a jàpp ne maanaam buñ naan Sëñ Tuubaa nu moom bul jàpp ne ñun dong la ñuy wax de yow may dégg nga xam ko nga ñàkk koo xam Sëñ Tuubaa la moom ni mu moomee murid yi loolu la bëgg nga leeral léegi nag murid gi mooy nangu moomeel koo gis mu ne jébbul naa mooy nangu naa moomeel gi yow mi jébbulu wut mooy nangu woo moomeel gi waaye moo la moom xam nga suñu borom muy wax yaayu la seen amunu yéen ñii gëm ne maa yàlla waaye nag yàlla xam na ne moom ñëpp mooy moom léeg-léeg sax mu ne yéen ñi nga xam ne maam yéen a nangu moom leen yéen maa leen moom ñi ci des ba ëllëg ma ànd ak ñoom dem leen waaye yàlla nag moom daal la ne yéen ñi nangu moom leen dong naa moom de ndax daa tekki naan moomul ñee iñ kay waaye jébbalu doonub jullit mooy nangu naa ne yàlla ma moom ñàkk jébbul doonub jullit mooy nangu wu ma waaye yàlla la moom jébbul doonub murit mooy nangu naa ne Sëñ Tuubaa moom ñàkk jébbul mooy nangu Sëñ Tuubaa moo tax mu ne ko nangu ak ko téye ñëpp Bamba Sëñ Tuubaa ne ma ne moom mooñu moom waaye Sëñ Tuubaa nee na yaa moom mbindeef yi dama la gën moom ndax mbindeef yi xëy na it buñ ngay nit ak yooyu ñu ma doon rek mën na faatu mooy waaye ruux yi tax ñuy doxit maa leen moom ruux yi waaw te ruux yooyu li tax bëgg ñu taxaw ci mooy ba ci sun fii nu ne muy murit gi ñëpp wenn firi la boo nee ca boo demee ca limaahin basirin nga di gis ko wax ba ne Sëñ Tuubaa nee na moom ruux yi wax si maam war a xasat yi dañ ñaa la bul jàll loo wax ñu ne xasat yi ñu ne waaw kon kay loolu leer na
xasri yi kay mooy ñim jamonoon teel xasri yi mooy firi jamono kon jamono ji moom ndax xutbu samaan lañ ko defoon booba mooy ki yilif téeméeri at samaan mooy téeméer te ñuy jàppe nag ay borom yi xam-xam ci yoon bi ñoo koy wax na la xasri waaw ndax waaye fi ne bu weesoo téeméeri at yi fi ne móotu kenn waaw déglul loolu la ñuy wax de sëñ Thiané waaw xasri yi ci boole na ak sedd la xam na suñu moom mën na buy wax loolu tamit maanaam ay waxam nangam ak nangam xasri la wax ak yooyu fu mu ko waññeen la dalilaahi fii yeddi waaye sakkuuma ko maa rumtuhu min malikin qaada yàllaa xool ba mu nekk ma amul yaa mu royi waaye xamoon naa ne sax maa ko moom waaye dama ko bàyyi woon nii fi rek mu dem ma ne ma yaa ko moom ma xam ne mburu yëpp maa moom mi ngi saa tenq li suñ Thiané waaw wahabtalii ab xëytalii jamono yi asmaan mooy jamono saman nee ngeen ma ne ruug sama jamono waaw sama jamono waaye jamono yëpp maa ko moom lii tayabal xumra wa yahdi bi sumar xiinan waaye fa xiinan xayru haadin xat xamur moom suñ ci waaye nee na xiinan jamono yële ahmuroo fi nekkoon di gindee fa xiinan jamono yurut jamono yéet ahmuroo moom jamono yëpp ndax ab xaytalii wa habtalii asmaana wali wa habtar ruuxa wal jismaana yàlla jamono yi dama jox jamono yëpp maa ko moom moo tax nga dem ci xaatam mun a jete ca tarjumaan ji mu naan la yu jaayoor laaxa waaye fi dunya fi dafhi wal jalbi baxda arbaa sannati ñeenti téeméeri at man mi borom jamono ji maa ngi ci jamono ji di jañ di ñotti mun suñ ci baax moo tax bu ñëwee suñ caa ngi fi rek da nga koy xam ci saasa moom boo xam yooyu moo tax fi ne boo déggee ku nekk fële di wax suñ caa da ko bàyyi noonu rek mbërgal waaye boo ko sooboon léegi mu ñëw moo tax fi ne sëñ bi màggal gi nga gis nii yooyu boo ci xamul ne sëñ Thiam moom royi dootu ko xamati ak xol yi ndax laa na leen xulubu wal abdaanu wan xaada lii bii daanu wasoo daanu xam loolu li ma koy tekkee mooy muy Sëñ Tuubaa la nga mos a dégg xam nga nit daan na jiima jut sax naan ne day moome waaw waaye bu njëkk la amoon mooy maa leen moom moo daan fi am muy maa leen moom nga ne ko doonu moom waaw xeex tàmbali moo indi jàpp jaam yi ngi nii buur ya jàpp jaam loolu lii moom loolu moom dong la da ngay dugg ci dëkk xare ne dama leen di moom force waa dëkk ba ne la dooñu moom talaatay ndeer ki loolu ok loolu moo indoon wax ji bëgg moom ñu ne ko doon ñu moom waaye Sëñ Tuubaa waxut ne maa leen di moom ñun ñoo ne Bàmba yaa nuy moom fekk mu moom xam mosoo ko digg loolu fi ma diggoon mooy ci diggante mbindee fi maam comme loolu waaw muy Sëñ Tuubaa li am ci moom mooy yaa nuy moom loo dégg naa ko yaa nuy moom bu nii dund ak bu nii dee yëpp yaa nuy moom maam Bamba yaa nuy moom sonekat yi dañ koy sone ñi dem xel ko xam nañ boo tata suñ caa dafa moom ñëpp dégg nga ndax moom jaam yi xanaa maanaam loolu suñ caa dafa jamono sax daa xam ne suñ caa moom jamono dafa suñ caa moom loolu moom googu nag maam yow moom ngi fi ne suñ caa moomu la nii rek de maam ngir moom nii maam dalaa moom naka jekk dalaa moom te moom gim la moom loolu la sa njëriñ la ak waxtu bu mën a doon waaye suñ caa yëmu ca waxtu xanaa bu kii suñ caa yëmu ca nga taxawlu foofu waaw bàyyi sëriñ mu bakk aji màgg ji rek su ko defee ñëw jëg fi ne nii sëñ Mor dañ naan dama liw ndax dama dégg yu ma ko ci dégg te ni ma leen ko waxee woon sànq rek tey moom dama koy spécial laa koy def léegi bàyyi ngeen mandal gars yi ban tawaarakal la barke xasaay di sëñ Tuubaa yi murit yëpp bëgg na murit sëñ Tuubaa yëpp bëgg na rawatina waa daara ji ñu baaxoo teewlu kàddu yi ci telegram bi ñëpp bëgg nañ wallaahi xamuñu sa kaangum jëmmu Bamba ko doon lu mën a xew fa ni seenu yàlla foofu lan lay seenu xamuñu sa kaangum jëmmu Bamba ko doon lu mën a xew fa ni seenu yàlla foofu lan lay seenu xamuñu sa kaangum jëmmu Bamba ko doon lu mën a xew fa ni seenu yàlla foofu lan lay seenu kon duñ tee kàddu gi dañ leen bàyyi rek ngeen mandal nit ñi ci dàmm fan seenu yàlla lan lay seen foofu rek lan lay seen moo tax suñ caa waxoon ne ma jëm
sëñ ma jëm musil la ma jëm. sëñ ma jëm musil la ko wax waaw yooyu da nga koy ñeme yaa sëñ ma jëm musil la yàggut waa kër ma ngi fii waaw bu ko xamee ay gis koo xam ne day mën a gëm la dalay jonante ba ni mu yàgg loolu diw ko solo diw solo diw ba ci diw ñu gëm kii rek naan sëñ ma jëm musil la nee na sëñ Tuubaa nee na nga lànk ni doo ko gëm yaay kan ay léeg-léeg nga gis ko naan la man xissa moom ay xissa te nag li waxtaanam yëpp ay xissa lay doon bi ndax mag sàngam nee na ma xissa moom léegi mag sàngam mooy kan alxuraan doo jàng sootu xasas ah yéen saa sam alxuraan boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bépp xissa la du dégg yéen saa sam ndax dana yonent yàlla Musaa xaw tuuti mu lekk sama téere bi ndax moo ci ëpp lu mu ñu ci ay jaar-jaaram suñu jaar nekk xissa yonent yàlla Musaa xisse asxaabu kahf naan ko xanaa doo waaru ci bii def ay xissa xanaa ko alxuraan wërësu koo jàng ndax alxuraan la xissa net la ay xissa yu jaaroon ngir ñu waaru ci suñ ci waa voilà suñ daa yéeme da nga koy wedd rek weddi yàlla suñu jaam wedd ko mu weddi yàlla rek moom gëm ko gëm yàlla gëm ko wér daa neex waxtaan bi suñ ci waa suñ moom waaye xoola xam nga yéemu ci suñ caa neenam alxuraan nee naa la loolu mbindeef mu ci sañ wax amut suñ caa nee na man ci sama jëm maa ko moom benn bi donc dafa waroon addina sépp sama jëmm si la addina sépp maase te ber suñ Tuubaa mi xam ne kii bokkut ak ñii ku dul moom alxuraan da nga koy jàng ñaan yàlla nangul la ci dégg nga nit ñii am na ñoo xam ne boo leen waxee joxe ñu lu neexut dong ñu perte perte la moomoo leen ki nga xam ne bu ma say ne tël la njaareem ñëpp daw song ko mu naan ay ci leen jóge leen fi te kenn mënu koo muñ kooku xam nga ne bu nee moonu moom xam ne ne moonu moom nee na ci man ngay mujj gise ku dajale mbooloo ban daje mu leen di jëriñ daana ginnaaw ci man ku dajale mbooloo ba mu daje mu leen di jëriñoo ngeen fi gis sëñ Tuubaa loolu ku mooy borom njëriñ de gars yi dañuy imposer seen bopp moom sëñ bi nag moom nee na man maa fi ne sëñ ma jëmm si la sëñ day defal ko baax ki muy jàpp ba yàgg mu ne ko ma jëmm tànk si tuut na mu ne ko lool mu ne ko lu yëngu ci àddina tànk soo ko yëngal ma jëmm mu ne ko maali mu ne jëmm mu ne ko mbàkk mu ne ko maa leen moom waaw maa leen moom ma jëmm moom ma leen moom ak jënd moom ma leen moom ak jaay moom ma leen moom ak xaddiye moom ak aji bind ji laa leen moom waaw moom ak aji bind ji laa leen moom waaw moo tax ba ko naar ba ne ko noo demeek mbindeef yi suñ tax dana ko ka an na nii baari uha mbindeef yi daanaka maa leen bind daanaka xam nga daanaka ci waaye bu dana ko bi ne ko ka an na nii baari uha dana ko bu doon ko ne lawbe laa daanaka maay lawbe bi yet leget gi naa bi ne ko nakkiratan laa tooraf li nga wax nakkira la lu nëbb lu ki nu mënta xam ne mu ne ko déedéet maarifatan laata taxaraf lu leer la ak ñañ ko leeral sëñ taay ne maa leen bind doo dégg mu naan daam Abdourahmane Lo yow doo ngi suul nga woon da nga waroon a judd faatu maa la fi bàyyi ba tey jël la comme jox la nga dund ko ma numbe mu ne ko yow pépp wërsëg waroo ko am ci àddina maa la jox wërsëg wi moo koy wax sëñ taay di la wax yii nga di ko gis nga ba léegi nii mënoo goo xam ne kii mooy yàlla ji waaw léeg-léeg ñu ne ko diw sëñ Tuubaa diw faatu na sëñ Buuna Faal defaru xayma suba la gàmm teqataroo bu mu xayma am lu mu doon jël daanu bant bi sampoon dugg ci buli gi génn mag ñëpp daw yoo xam ne sëñ Buuna Faal mi war a jàng gàmm gi faatu na ba ñëw ci ku bàq fekk fi mu toogoon di bind ñu ne ko Mbàkke day mbiri xew na ndax Buuna ci jëmmoom moo faatu sëñ bi ne bëri jug ne faatuwut nees tuut sëñ daa ne jëkk satalam nga ñëw ba ci buuna bu sëñ Buuna tëdd deret ji wàll sëñ bi jël satala gi sotti ki suuf fu ñu jógee ci ban nag yàlla fu ñu bind foofu sëñ jaay jël ndox mi sotti ki suuf tayet def nii tayal fii mu maasaloo mel ne meloon sëñ Buuna jóg sëñ Buuna moo nett ne jàng naa lu mës a jàng waaye gàmm googu la mujjee jàng gàmm googa tey bu ne la xam nga ne gars yi mayaan tabax rek mën a suuf sàkk am na koo xam ne day dox ci kërum njëriñ mais daal faatu mag ñëpp xool ne faatu la xam nga suñu daan def mag ñëpp di xaar sañ jox dëgg suñ bi daal ñëw jekki-jekki rek na ko pëkk fii kenn dafa nelaw jógal kooku ne jug àggrëb liggéeyam moo leen moom roy suñ caa xoola te lu yëpp nag moom da ko def lii dangaa gis kenn commencé soxna Faati Saasa fii la doom jigéen faatu soxna maam sëñ Mor Faasa Baaxu
doomu ñu ngi wax soxna Fari sa faatu mu ñu ne ko Mbàkke sama doom daa faatu te bëgg mu dem armeel ya mu ne ko ana ko loo xam ne mën nañ koo dekkal mu ne ko Mbàkke xam naa ne mën nga ko mu ne ko indil peere mu indi bool sëñ Tuubaa jël tànk ba raxate ne ko dama jox mu naan jóg mu ne ko joxal ma ko diw sàngam ba mat dem kër mu ne ko kon Mbàkke dana dem kër mu ne ko waaw kooku moom royee kat da koo bind ba noppi jëf ko cey aji mag yi sëñ Tuubaa jëf ko dégg nga waaye nag sëñ Tuubaa xam na ne nee na it bi ma moomee alxuraan moom maanaam moom mbindeef yi nee na mbindeef it am na ci ñoo xam ne bi suñu borom wootee dañu woo ci jaam ñuy jaamu yàlla ngir bëgg a texe daane jaamu yooyee ñu nga xam ne moom la ñuy jaam yooyee nga xam ne maanaam moom lañ ciy wut muy tuyaaba ak barab yéen koy jaamu it maa ko moom fii nekk ci jàkka yi fële di jaamu yàlla ak ku mën a doon jàkka joojee suñu daaneel maa ko moom xam nga waaye gi taxaw rek tabax jàkkam ba jàkka ji noppi def ci lépp suñu daaneel waaye maa moom jaamu yéen jaamu it ngir bëgg caa tax it jaamu yooyee maa ko moom ndax maa ko fayee ndax kon mi ne fi ñu ngi dégg Sëñ Tuubaa moo bu ñaan la boo jaamoo yàlla julli def ko addee Sëñ Tuubaa nga taxaw naan luy loolu moo ko moom si boo ko jox addee moo ko moom boo ko joxul moo ko moom kon nga jox ko addee bu gën a baax mallakanil maaliku kulla jaami gépp jaamu bu nit di jaamu joojee ahmadoo moom waaye wa kulla masjidin jàkka yoon koy jaamu ak jumaa ya mun naa yaay jaami ci aji mag saay moome la kon yow jàkka ji nga taxaw di jàkka ji nga xam ne yaa ngi taxaw wala jumaa ji nga taxaw di julli ak la ngay sàkk julli ga sëñ Tuubaa nee na mun mii maa ko moom ba léegi gëmagoo ne kon moo yàlla sëñ Tuubaa te leen nag mbindu boppam la leen lu ci lekk mbindu boppam la waaye yëmu ca sëñ Tuubaa nee na yëmu ma ci moom loolee léeg-léeg sax mu def ko ay kii na jekki-jekki naan la man la ka nii bi salawaati ak kër ma nii bi salawaati xam si warama daana xam ne xandam si léegi-léegi mu jox daal léegi waaye addina ji maa ko moom suñu daane addina mooy duniyaa nee na maa ko moom adduna gi ñu nekk addina ko moom yàlla alaaxira yàlla léegi wax jooju itam ba léegi fii nii doon nañ ci waxtaan ci yooyu waxtaan ba dégg nga dégg ko ne la loola firiwul loolu sëñ taa mu maam man la ko ci duniyaa waxraa samadu maa ngi doon leftaaru Muhammadu daan ne la ba ci ñëpp sax lu ñu firee mooy léegi waxut ne addina waaye nee na li mu ko tànnal yàlla li mu ko tànnal ci addina yi yàlla yi mu ko tànnal ci addina moom la na ko loolu la ñu firee waaw moo yooyu tànnal daal yooyu daal muy waaw man la ko ni duniyaa waxraa samadu waaye maa ngi doon leftaaru ko yooyu nga xam ne Rasulullah daal la na ko yooyu moom la na ko sëñ taa déedéet daan ne gat léegi mu ne suñu ne bàyyi leen bayit woowu ni ngay wéen ci sikk sàkk ndax fa naxwuka naxwullaahi laa naxwa xayruhu xam nga la wax dana ko yow suñ jaa sag naxu yàlla laa ko xamul ci naxu yàlla dara xamul ci sa naxu dara suñ jaa naxu mooy naxu yàlla la ko wax comme gars yi koy jéem a tënku ci naxu nee na ko xamul ci naxu yàlla dara nee na xamul ci sa naxu dara fa naxu mooy grammaire naxwullaahi laa naxwa xayruhu dana ko sa grammaire mooy grammaire yàlla mu ne kon bàllin waaye nañ jamaat ci bi mal la kañee raxmaanu raxmaan mooy kan suñu borom mooy mbubbu addina daa ne war raxiimu suñ bay waxam li ci gën a raxmaan addina ko raxiim àllaaxira gis nga ne la présenté ñaari mbubb yi mbubb mee fee mbubb mi fii mu bëgg laa wax lu jëm ci ñaari fee jox la ñaari mbubb yi yàlla war a sol foofa ñu war a daloo ñu war a sañse yàlla ñu war a sañse raxmaan sol na ko fi ne moom la sañse addina raxiim nag ëllëg la koy sañse waaw wax nga nu mel amal nga ne raxmaan yàlla mi raxmaan tey raxiim moom loo na lu mu la moom loo mu ne duniyaa wa uxra kullama ahumu xayawaan yi sax gun yooyu sama ko moom cey aji mag man la ka ni raxmaan wa raxiim yàlla moo mi raxmaan tey raxiim ñaari mbubb yooyu kër yam ko war a sol may na ma ko jox na ma ko maa ko moom ci yéen nag may la tudd waaye ci man moomin la tudd maa ko mas moom kullama ahumu malaka ni dunya wa uxrallaahu su lii wala ilaha illa allaahu cey aji mag ji malaka ni dunya wa uxrallaahu wa uxrallaahu gis nga su lii wala ilaha illa allaahu kon yow mi dox ci àddina lu àddina yaatu daama waaye yow mi nga xam ne itam yaa bëgg ñoq bi alaaxira joojee ngay escale ahmadu neenam may borom
moo tax nangu leen ko rek wala ngeen def nànk Sëñ Tuubaa moo ko moom mosoo dégg ku mas wax lii te lii lépp mbindu boppam la waaye nag doxal lépp koy gëm ci biir moomeel googu waaw dafa waxoon day wax ne maanaam disul ci mbindeef yi waaw xam nga loolu la wax ji doy waar la waaw su ñu la wax ne disul ci mbindeef yi nga gis nit muy ku nu sàkk waaw ak ku mën a doon su ko yëgee ak su ko yëgut sama barke lay sàkk te mbindeef la wax desul ci mbindeef kuy dox ci kaw suuf kuy dox ci kaw suuf ku dun ne kookee bu ko yëgee ak bu ko yëgut num fu mu ko mën a jële ma ngay sàkk sama barke te yëgu ko te yëgu ca lam yabqa fil xalqi si waa man yet la bu barakat yi wa xat ataani mat la bu doo dégg si mi naan ko la dee fi wax barke yaa ko yor yow mii te budul koo nag ragal la danaa wax mbir moom ku dégg ne ci aji mag waaw ca xam nga lu wax ilaya xutta barakatillaahi yaa man xasamtani bii millaahi nee na yàlla barke baag nam tudd lépp sotti ko rek saa kaw may ba barke bi barakat yi waasihatun wa baaqiha baqa am mulkin sifati nee na mulku nee na nguuru suñu borom gi ni muy saxe saa barke noonu lay saxe moo maa fa as njëriñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey waaye ay xott des fépp ahmadu yi muy yow yaa di nga ne kon koo fi gis mu yor barke ak barke bu mën a doon Sëñ Tuubaa nee na mën a de doo dégg mu naan fii ba fumu borom mu midel borom mu mantu ku ñuul ku weex lu waay yor loxo see ko liggéey ci aji mag ji waaw kon kooku lu waay yor koo mën a doon nga bëgg ko nga bañ ko soppe ko bañ Antoine wax na ko léegi noonu lay doxee ndax lan alwaraa lay wax dégg nga waaye Sëñ Tuubaa yëmul ci loola Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw bi ma mooy mbindee fi moom waaye adduna ci moom ruux yi moom xeeti jaamu yi boo ci mën a dégg nga xam ne man bind naa ne maa ko moom dégg nga ginnaaw bi ma ko moomee ba noppi itam mbindee fi nag léegi biñ ñëwee nag dañoo bëgg njëriñ doo dégg ñu naan fii moom ko ne la mën na laa jëriñ jëru nga ragal kenn ndax ku dul yàlla yorul njëriñ maanaam si seri foofu bala nga ñëw ci njëriñ la ak yooyu foofu nañ ci taxaw njëriñ ñi ak leeral bala nga ñëw ci njëriñ yi bu garaaw moomeelu mbindeef yi ci adduna Sëñ Tuubaa ni mu leen moomee ci adduna demee ne boobu ba tey ci nga doon leeral waaw ndax kon du dem ba ëllëg waaw du dem ba ëllëg xam nga mën na ko moom nii ci adduna nii comme moom ñi yooyu yëpp rek maam ñuy sàkku barkeem ak yooyu yëpp ba ëllëg waaye bu ñu xasee ba faatu bu nee ba bis penc moom maanaam day mbir mi changé waaw ñu ne gannaaw kat adduna jeex na kon suñ fi moom yàlla fi newoon ok moom ñëpp ndax loola déedéet foofu la gën a garaawe fii sëñ day junj rek fee xam nga lu wax ki ngeen naan moom bis boobee moom maa koy moom waaye loolu ñëwaguñ ca ndax boo ko ñëwee ndax mooy tëj loola bu ko waxtu mayee mooy tëj bunt bi waaye dit suñ bay ko wax bi yow doo doon kenn du la doon yàlla du doon ndax kenn du ko doon mboolem ña doon ak la ñu doon ngay boole doon dikk ne jon yaa am àjjana jee yaa ëmb lay ëmb léppam si ne ëmb di wéy waaye xam nga loolu dégg di xam nga lu yéeme mbooleem ña doon ak la ñu doon su ma waroon wax léppay mujj jub ñëppay ñàkk ñëppay tas lépp man borom bi maa koy doon dikk naan lim leen mulkul yow mi ñaan lillahi waahidil qahhaar kan mooy boor tey ana ko fi am dara nee na foofee mbooleem ña doon ak la ñu doon ak kookee laay boole doon man dikk ne jon dikk ne jon dikk ne su dégg ma naan ko Masamba foofee loxo tuuti ku mu si da nga diñu fande te kenn du ko faj ko koy faj moo nekkut foofu waaw ndax fayet Sëñ Tuubaa nee na bu ñu fa àggee yàlla day jébbalu ca waaye loolu nag loolu mu ñu waaye Sëñ Tuubaa nee na njëriñ ñi te foofu it Sëñ Tuubaa mënu njëkk a jàngal ndax ne la man maa yàlla ji xam loo ko jàngale dalaa njëkk wax ne la te bayit ba sëñ Muntaxa joxoon na ko fi ne nañ koy wax bu ñu xëyee suba ak ngoon ñetti yoon man sànn xayrallaahi yox nii aw yaddur fa saaka fi daaree ni suukat din wadur addurru lor wa naf ak njëriñ nee na minar rahmaani maa nga yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan lan moo tax nag mbindeef mu ne laysa minal bii daan yi nga soo daan yi nee na déet ku ñuul lum ñuul mënut yor njëriñ waaye déet ku weex lu mu weex mënut yor njëriñ lu waral loolu mu ne ndax parce que ki ñuul baa mu weex day juddu di faatu te kuy juddu di faatu mënu yor njëriñ ndax li tax mënu njëriñ boo juddoo ña la jiitu woon moo leen jëriñe kon mënu yor njëriñ waraa boo faatoo ñii ñëwaat ci sa ginnaaw moo leen a jëriñ ndax ñooña waraa ci lañ bokk te boo faatoo doo leen jëriñ kon mënu yor njëriñ daana yàlla mi amul tàmbali amul yam
kooku rek mën a njëriñ ndax ñëpp ko fi fekk ñëpp ko fi bàyyi dëgg la loolu ñoo ko mbàkke loolu tawhiid la mu ne waaye maa ngi lay xamal ne la laysa minal fujjaari wal abraar yi nee na waaye lu mu baax bu bokk ci abraar yi lu mu kàccoor bu bokk ci kàccoor yi mënuñu yor njëriñ bu jiitee kenn yoru ko ca mi ngi ci yàlla miy jabbaar yàlla rek mën a yor njëriñ mi nga xam mooy jabbaar waaw nee na sax nee na ahdaay wal ahbaab yi soppi akum noonu sax mënu yor njëriñ waaye lu mu la sopp lu mu la bëgg mën laa jëriñ waaye lu mu la noonoo mën laa lor ndax jëmmi lor ak njëriñ yàlla rek mi jabbaar tey wahab moo ko mën a yor Mbàkke jàng ngeen tawhiid nag jàng ngeen tawhiid lii tawhiid la kon de xamal nga ne yàlla rek mën a yor njëriñ mu ne waaye maa ko yor maa ko moom njëriñ bi nee ngoon yàlla mu ne waaw kon xaayaan ko dégg séeréer xaayaan ko dégg séeréer kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil hurufi nusiha lii naso tanaso tansiya yaa ngi woon ca nasaha nii mu ne nusiha lii lan la nocc mu ne manaafihal bilaadi réew yi maa ko moomoon waaye njëriñ ñu réew yëpp yàlla nocc ne ko jox ma wa manaafihal xibaadi jaam ñoom moom seen i njëriñ mi ngi ci man daane wallaahu alaa maa naqulu wakiil daane ku jëriñu ci réew mii ahmadu mii moo la jëriñ baa doo jëriñ ci aji mag ñi faxa nii wabiya yan faxul waraa daam rabbul waraa mi jëriñ bindee moo tax may law laa naqul waraa ma bitu fi dunya leetu waahid doo dégg man ñu leen làqu ci man amani rabbi bi an sariha bi annihi wa mënu mulaasun loolu waxoon laa xawla wala xuwata illa billah kenn mëtt wéeru kenn walakin ca bayit wa walakin damaa jëxiloo tala boo xëyroo xam nga la wax illa billah si dane laa xawla wala quwwata kenn amul kattan ba mën a aar kenn mënta musale mën a aar kenn wala quwwata ndara yàlla illa billah kooku daal moom ku la tëkku bul tiit neem du yàlla ndax yurut mun laa lor ku la bëgg a jëriñ neem du yàlla suñu taane waaw waaye man mii lay may làquwaay bi an na nii himamun wa malaasun wa mafsahun fa man araadal xayra fii kilti daari nii fa man araadal xayra xanaa kon fan fii de xanaa bu dee àddina xëy na yàlla jox la yow mu ne fii kilti daari nii fii ak fee ku fi bëgg aw yiw fal yelus bii aju sel ci man fal yelus bii ndax tem ngeen àddina rek la yam waaye fii kilti daari nii luy alxayra mu ne mooy yàlla yiw ku bëgg yàlla ñëwal ci man ndax mi may wéeru waay bi may lànq waay bi may mucc waay bi te loolu la wax ne ma leeral leen ko bu leerul ci yéen dara du leer ci yéen Sëñ Tuubaa gis nga Sëñ Tuubaa bi fi nekkee fii maanaam ne ma bindee fi moom kii alxaan jeg na ma ko waxoon ci yeneen yi bari yaa bari léegi nag ban dem fee Sëñ Tuubaa nanu léegi-léegi sax mbindee fi dégg ñuy waxtaan ci diine ji léegi ñu waxtaan ba mu tar léegi-léeg ñu naan si foofu de moom nangam ak nangam bu yàlla génne nangam ñu naan yàlla bu génne dana bàkk nangi ñeent fukki junni at wala ñeent fukki at yoo xam ne kenn du yëngu suñ borom maanaam suñ taa di ko wax yu am minu kulli yow ma fi suuri yun faqu si jari na xam naa yow am minu waaw maanaam diggante daam ak ëllëg maanaam ci boppam lay doon maa ngi doon ñoqale ok ndax day mel ne waxtu bi fi ne nii yaakaar naa agsi na foofu la ñuy taxawlu waaye daal lu mën a xew daal kii man dëgg la waaye daal si cher yaa ngi doon bëgg a dugg ci diggante daam adduna gi sax desoon bari dama bëggoon a taxañ fii rek waaye adduna gi desoon na bari adduna gi rek ak ëllëg daal moom loolu kii boppam ci boppam la waaw ba cher na yaa ngi déggandoo parce que defee ko nan lay bàyyi kàddu gi rek taarix la xaddi ñu ngi sant bu baax day mel ne lii lañ ci jubloon bëgg mu spécialisé nga xam ne gaa yi ko namoon yëpp danañ dégg tey moo tax amul benn dog-dog ñu bàyyi leen rek ngeen wéyale xam nga dafee ñu namoon ci daam ji ñëpp rek ciwi ci ba far daal di jayu tabaaraka xadim ubbeeku ci daam waaw première édition bi moom fii ci résidence bi moom première numéro bi fii ci résidence bi moom day mel ni lii mënu ci woon a ñàkk jërëjëf sëñ Mor Talla Thiam barab dégg nga doog daloon waaw lii yaakaar naa mi ngi doog am fii ñu toog fi jotaayoo fi di fi waxtaane borom penc bi tabaaraka xadim kon day mel ne ki fi def yëf yi di sëñ jiili moom dana yëg ne li mu fi def
boobaag léegi am na xéwal yu koy fekk si yu bokk dafii daañ ñëw am na ñëw la waaye mur yëpp bég nañ barke sëñ Tuubaa man dama mujj liw ndax daanaka teewlu daa garaaw ñii dañuy teewloo ne mut ñii di teewlu di bag-bagi ñii teewlu di muuti ñii teewlu duñ ko mën a kenn ku nekk na ngay teewlu moo tax teewlu daa yéeme daa doy waar kon Tabaarakal Xaadim sant nañ bu wér ci kàddu yi sëñ Saliou sant nañ baax a baax a baax kàddu yi taw féexi na Tabaarakal la moom yëpp daal bëgg nañ moom xam naa ne sëñ Mortalla Thiam àllu dam ak itam bëgg nañ lool ci ni ngay relancer sëñ Saliou bu demee bay wàcc rek nga yëgal ko Tabaarakal la bu demee bay bont rek nga tulli di ko nii naan tulli tulli ko ci daam mooy mu aju kon bëgg nañ lool jotaay bi di sant bu baax mbokk yi teewe woon jotaay bi baax a baax comme niñ ko waxoon mi ngi doog a tàmbali di wax ne émission baa ngi noonu émission borom Tuubaa bi émission bi mbokk yëpp di safoo émission bi nga xam ne murid dañ koy laaj fu ñu toll naan kañ lay am ak kañ lay ñëw ak kañ lay kii kon mi ngi noonu ibbi na nag waaw porte daam yi ibbeeku na nan xaar bu baax ginnaaw suba karaamati xat yeddi amul maye prolongation waaw amoon nañ yéene maye ko de waaye man de kii sëñ Mor sax a kii waaye man génnoon naa bu yàgg war naa fi dooni ma ba woon naa bàyyi mu dem ak yooyu day mel ne daal émission yi daara jaa ngi noonu day mel ne lëndi nañ xaar karaamati xatu yeddi lëndi ba ca topp ñu xaar neexutu xasida diggante bi jotaay kennal borom Tuubaa dana fi am diggante bi jotaay waxtaane mag ñi dana fi am kon day mel ne ñuy bàyyi xel émission daara gi am na ci solo lool ndax day yokk pas-pas dana yokk sa bëgg ci sëriñ bi dana la xemmam loo it sëriñ bi te bu loo xemmam loo sëriñ bi da nga wëri sëriñ bi kon day mel ne nañuy bàyyi émission yi xel bu baax a baax a baax a baax a baax nga bokk ci daara gi te mënoo bàyyi xel émission yi day mel ne mënoon ngaa génn daara gi sax te bokk ci daara gi mokk ba nga génn ba pare bokk bañ a dugg ci whatsapp bi whatsapp bi moom képp ku fi dugg te ne fi rek moom li la war mooy ngay tàbbi si ba pare di teewlu émission yi ndax jubluwaay bi dara lu ñu nampatal suñu bopp ci sëriñ jubluwaay bi dara lu ñu gën a am xemmam teef ci sëriñ jubluwaay bi dara lu ñu gën a am xel yëpp ne makk daam loolu rek moo ko waral kon nañuy bàyyi xel bu baax émission yi daara ji kon bu ko defee dañuy jox mbokk yi rendez-vous avant sëñ Mor di nuyoo sëñ Saliou di nuyoo ñu tëj da leen di wax ne le 6 janvier 2024 moo doon cey daam mën naa mu nekk ci résidence bi mën naa am sax mu nekk ci biir jumaa ji ndax cey daam fenn jëmb ko waaw mën naa nekk ca minbar ba mën naa nekk sax kër Sëñ Muntaxa waaw mën naa nekk fu ne kon nañ koy bàyyi xel moom lu wér te wóor daal mooy kum ñëw sa pàkk da nga xam ne gane seen la ko mos a dégg Tabaarakal Xaadim kon sëñ Mor lay bàyyi nga nuyoo ba pare jox sëñ Saliou yi ngeen tàggatoo bu ko defee ñu daal di tëj jotaay ok fa Tabaarakal Xaadim mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen doon ñu topp ci jotaay bi màgg bi di cey daam ñu nekk ci daara ji di ëttu waxtaane borom Tuubaa ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci telegram bi ak ci YouTube beeg fépp fu mën a doon rek ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey safoo jëmm yi bu baax a baax ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu ku dul moom te bëgguñu ku dul moom tamit mu seeyal ñu jëmmam rek suñu jëmm moom ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu ñàkk bañ a amati na fi matière bi nekk nii rek ñuy jàkkaarloog moom waaye day tax ñu naan jëmm ja ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu jeex takk ci jëmmam moom barke xasaay di ci barke jotaay bi nga xam ne moom la doon amal di jotaay cey daam di siyaare bu baax Sëñ Mbàkke moom mi nga xam ne day mel ne moo doon diriger jotaay bi am na solo lool ci ubbi géeg yëpp rek ñoo ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal Sëñ Saliou Fall jaamu borom Tuubaa moom tamit ci xam-xam bu sell boobu nga xam ne waxtu ne mi ngi koy sotti mbokki taalibe yi ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa gën a yaatal dënd bi rek ni ma koy baaxoo ñaane saa su ne xam-xamam yi nga xam ne ump na ñëpp te kenn xamu ko te mu wax ne tamit jàng du ko tax nga xam ko waaye yëg-yëg lay doon mu yëgal la ko ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa waxtu ne mu di la ko yëgloo ci barki xasaay di ñaan Sëñ Tuubaa tamit mboolem ñi fi teew tànki dikk yi ak tànki ñibbi yeeg yëpp yàlla na doon mbégum Sëñ Tuubaa barki xasaay yi kon xanaa su ko defee rek di leen joxaat dig daje kon bu soobee borom Tuubaa ci beneen jotaayu cey daam ndéem soob na Sëñ Tuubaa altine bii nu jëm bu soobee borom Tuubaa
mooy jotaayu mbindum Sëñ Tuubaa mi waaw ñu waxtaane Sëñ Tuubaa waaye mbindum Sëñ Tuubaa mi ci leen fas yéene dikk bu soobee borom Tuubaa di karaamati xattu yeddi spécial xasaayid yi kon Sëñ Mbàkke ñu ngi lay jëbalaat liggéey bi kon nga xam ne sëñ Mor bëgg na kon na ko ñëpp bàyyi xel karaamati xattu yeddi mu day mel ne mën naam sax suba ñu génn ko ba ca penku ba ca sowu ba jëm ak moom ci sunnatu rasul pàkku sëñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi day mel ne mën naam ñu féete fa defe fa karaamati xattu yeddi kon ñooñu itam day mel ni sëñ bi xewlu sëñ bi mi ngi daw wut si leen donte newoon na fa waaye lu yees luy ñëw la kon bëgg nañ lool kon sëñ Saliou lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi xanaa bàyyi sa nuyoo saak lépp dama koy dugal ci nuyoo alal matale na ni mu waxee rek mooy say kaddu xanaa di beral am nuyoo ak siyaara ak mbégte ci ñi nga xam ne ñoo topp jotaay waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo fëre ci telegram bi ndax Baye Serigne telegram bi moom kii man la dégg keroog balay si rajo ñu ne doon waaye telegram bi maa ngi wax sax ci daara ji mais telegram bi sax ñi koy topp dafa mel ne ñoo ëpp yitte sax ci ñi nga xam ne ñu daan ndax dama cee xam ñu bari ñoo waxtu saa yu kii rek day mel ni daanaka kii man rek doon ci ñoom te loolu yitte la ak bëgg Sëñ Tuubaa ndax it doonu luñ leen soññ baalu sax luñ leen fàtte di leen ci woo waaye ñoom ñooy dem ba yëg ne daal tey moom am na war a sotti ko waaye ka ci gën a fës nag moom gën caa foqale mooy sëñ Saliou Sëñ la soññ nga xam ne waxtu wii fi ne mi ngi teewal waxtaan wi moom nga xam ne daanaka moom damaa léeg-léeg sax maanaam léeg-léeg mu ne ma tey damaa mar ndax sottegu leen waaye nee na waa ngi dama mar lool xam naa sax dina ko dégg waaye ñu ngi koy ñaanal ndax it moom day mel ne ni muy taatane waxtaan yi day dafa yéeme kon ñi nga xam ne ñu ngi telegram bi nanu xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel tur yi nag mënuñu ko tudd ndax kenn ku ci nekk yaa ngi wootee fu ne ak di yónnee message di jaajëfal waaye lépp nag li Baye Serigne wax la muy du ni ko sëñ Mor waxee noonu moom nii dong lañ mën a wax ci Sëñ Tuubaa bu ñu xamee lu seen xel kaweloo danañ ko wax waaye jéemuñu wàccaat moom waaye nag jubluwaay bu dara lu dul jéem a namm suñuy pas-pas ci Sëñ Tuubaa du jéem a siiw du jéem a xam lu kenn xamut du jéem a wax ak kenn waaye jubluwaay bi kenn dong muy nun murid yi gëm Sëñ Tuubaa ne ci nu ñuy fexe ba suñ pas-pas ci borom Tuubaa di yokk ak nu ñu ko gën a kennale képp mooy jubluwaay bi lii rek mooy jubluwaay bi kon nanu xam ne kon noo ngi leen di ñaanal Sëñ Tuubaa may leen connexion yu doy téléphone yu baax yoo xam ne danañ gën a mën a taataan jotaay bi ci bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi ci YouTube bi itam ñu bari ñu ngi ko laaj xëy na fan yi rek jotaay YouTube bi dana tàmbalaat ni xam nem sof na borom Tuubaa ngir ñu àndata yéen liggéey bi barke xasida yi kon noo ngi jaajëfal ñëpp di bëgg lool di ñaan Sëñ Tuubaa defal noonu tawfeex barkeb daam barkeb daam barke rabbal wara barkeb daam mi daam bi fépp tabarakal xadim bëgg nañ lool Sëñ Saliou ci jotaay bi comme ni nga ko waxee Sëñ Saliou ñu ngi koy nuyu Sëñ Saliou moom day léppi daara ji dañuy yokk sawarte te dañuy yokk mbégte it tey dañuy ñemeloo bu baax moom itam ñu ngi koy ñaanal gudd fan loolu ak wér-gu-yaram ba ni muy liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi mu defe ko nam ko soobee te mu ànd koog dongo yëpp barkeb xasida yi barkeb borom Tuubaa di seet fan yii rek wax na ne muy jotaay ba nga seete woon noonu waaw te nuy waxtaan ba ci yàgg Sëñ Saliou daan ne gone yu yàqu de ñoo nekk nii gone yu yàqu gone yoo xam dañoo yàqu ci sëñ bi ñoo nekk nii toog naka wax ji moom xaw na ko yóbbu xaal nga xam ne bu ñu demee ba ci yoon bi ba xëyee suba ne Sëñ Saliou kaddu googu mu waxoon ñu gone yu yàqu ci Sëñ Tuubaa ne leen man maa ngi ca yaxet ga tarkal waaw yaxet tarkal la ba pare li gën a neex mooy mu tegal ñu ñaari bool xam naa ndeysaan boole li tax mu jeex mooy ba mu ne ngërëmal Sëñ Tuubaa ba pare ñëw ñam ci waaye keroog de gis naa ci ñu reer ba fàtte seeni kaala ci bëgg nañ loolu Sëñ Tuubaa la lépp Sëñ Tuubaa la tabaarkal Xaadim bëgg nañ loolu di siyaar baax ñu fenn teraanga yi sëñ Maam Thierno Lo ak sëñ Abdoulaye Sall ak sëñ Sidi Jaxate ma ko waxee woon ci tàmbali bi dañuy ñaanal waajuram woowu ngërëm li mu làmboo yàlla na yokk barkeb xasida yi barkeb borom Tuubaa di jox ñëpp dig daje le 6 janvier 2024 seen émission bu mag bi di cay daam kon Sëñ Saliou sëñ Mor ngeen waltu ginnaaw ñu tëj jotaay beneen yoon incha allah xanaa rek ba beneen yoon bu soobee aji màgg ji ci seen jotaay bi di cay daam Sëñ Saliou waltuf bi naa wa kun lana wa hab lana husnal xitaabi rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajata barkeb borom Tuubaa أعطاني الباب الكتاب الأعظم
تعظما عني جزاء والدتي